أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ونصلي ونسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam seen diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñu wax ak suñu jëf ci tur yàlla, sant sunu boroom mi nu may ñu fekke, ndax bu ko neexan du nu fekke jamono bu nekk rek ak waxtu wu nekk rek foo yëkkatee sa kàddu wala nga yëkkati sa tànk wala ngay def dara rek moment yooyu jamono yooyu am na koo xam ne ruuxam mi ngi wàcc. te kon sunu boroom subhanahu wa taala bu la mayee nga fekkee du sa njàmbaar, du sa xam-xam, du sa am-am, du sa man-man, mbaaxu yàlla rek la la fi bàyyee. ki sunu boroom dogal ruuxam di wàccit du doyee di, du ñàkk faydaam, du dara àppama jot muy wuy ji. kon ñoo ngi sant buur bi nu may ñu fekkee. damay faral di wax ni ki dund li mu ëppee sens ki génn àddina mooy lu baax la muy def. tant que defoo lu baax rek ki faatu la ëpp sens, ndax boo fi yàggee tey def safaan it yaa ngi yokk sa bopp ay bakkaar. kon ku yàlla may sens ngay dund na nga gën a góorgóorlu bu ci lu baax. mbokk yi, dellu siwaat nañ ci seen émission xam sa diine, yóbbaale na aw turam diine rek ko tax a jóg. tey nag ñu ànd ak sunu mbokk bopp, sunu xarit Serigne Makhtar, ñépp xam na ko ndeysaan, muy boroom xam-xam bu ko mën a joxe nag, bu xam ci naka lañ koy joxeet nag, xam-xam bu wér bu leer, abbaaniwu ko jëggaaniwu ko, mu jàng njàng mu wér. bala nga xam loolu nag ci kanam na nga nu may bët tuuti rek, incha allahu di nga xam kan mooy sëñ Makhtar. dina la ñëwal ci lu mel ni weer wi nu nekk, la ca nekk ci ay njariñ ndeysaan ak yeneen macha allah. xam naa bu ko defee rek tey mooy sunu invité, ñu jox ko mu nuyoo rek présenté wu incha allahu ñu daal di kët. sëñ Makhtar ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi samil alim min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. bësal sa micro boobu. bu topp mag bi ci digg bi. aouzu billahi samil alim min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah. ñu ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal yàlla dollu ci moom xéewal yoo xam ne du jeex mukk. di ñaanal ay saabaam ak njabootam, di ñaanal ay xalifaam fu ne ci àddina, rawatina xalifaam yi nga xam ne ñoom lañu yàlla xéewale ñëw fii ci Sénégal dëkk ak ñun, nekk suñuy xéewal. ñu leen di ziar ñoom ñëpp mboole seen, di ziare seen njaboot, di ziare seen xalifa yéen nekkal jiite kenn ku nekk jàmbaare diine, di siyaare borom xam-xam yi, di siyaare ilimaan yeeg ustaas yi ak ayima yi, di siyaare yow ustaas Mouhamed Mbaye, di siyaare borom télé bi ak waa télé bi yëpp ak waa réew mi nga xam ne ñëw nañ fii tey suñ première jotaay. liñ ci jublu nag mooy waxtaanee xam-xam bu am njariñ, ndeysaan buy jariñ jullit ñi, jariñ peuple bi, jariñ askan bi. ndeysaan loolu la ñuy ubbee. wasalaamaaleykum. macha allah Serigne Makhtar, nuyoo bi am na solo, gàtt na waaye ndeysaan tënk na lu bëree bëri tënk na lu bëree bëri. bu ko defee DC ñoo ngi koy nuyu muy Seydi Wuri Ba, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm. Serigne Makhtar, DC ku baax la, macha allah, ndax kilifa la goo xam ne bu la néewul mooy kilifa mënoo ko xàmmee. dëgg la, ku woyof la, ku mën a maslaa la, ku joxe cër la. boo ñëwee ci kër gi bu la néewul kii mooy borom kër gi mënoo ko xam. macha allah. mais noonu la nag kilifa dafay woyof, parce que rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama gis nga woyofam ni mu melan ndeysaan. ba tax na DC ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu dolli laa taxaw zahiran wa batinan.
di ñaanal it Jama TV yal na ko yàlla yëkkati ba àddina ñëpp dégg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Maxtaar xam naa fi ni jëkkee am naa yaakaar ni am na ci jamono yu nu génn arab di ko wax rabiul awal xaw ma gàmmu la xaw ma waaw ci biir sax am na ñoo koy dàq waaw waaye ñun loolu concerné nu imaam daal bëgg nañ nga ñëwal nu tuuti ci lu mel ni njariñ yi nekk ci gàmmu daal ndax def gi est-ce que am na njariñ wala déet ak lan moo taxan daal mag ñu sos ko daal. asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. ñun tamit da ñu may occasion ñu nuyu. borom kër gi comme ni nga ko waxee. muy Seyda Wuri Ba. yéen bi dafa wax ne. Seydul xaw mi xaadimuhum. xaadimuhum ndeysaan. sangu xeet yi mooy ku leen di liggéey. ku leen di liggéeyal ay waay. kon képp koo xam nga taxawal nga barab bu nit mën a liggéeyee. nit ñi di ci liggéey. yàlla boolal na la ci sang yi. wax nga ne ku modeste la ku suufee la ku noppi. wallaay wàccee boppam la noonu la amee. yéen it moo wax ne man tawaddaa lillaahi rafa'u wallaay ndeysaan. suufeel sa bopp itam sell la. sunu borom yëkkati la allahu akbar. waaye kuy ngan la ngandalu. yàlla wàccee la. moo ne am na ñoo xam ne ngan lu rek la. yéen bi nee itam ku jàngal nit ñi. métier. bañ man ko. di ca daan seen doole. di am lu ñu yóbbee seen kër di ca dund. mooy sa njot ci safara. kon nekk patron liggéeykaay du caaxaan. déedéet kay. day yaakaar affaire àdduna liggéeyal yàlla la. xidmal yàlla ci jaam yi la. su ko defee mooy occasion la. nga xam ne audiovisuel tey fi mu toll ci àddina. nga toog benn jotaay. tey yaa ngi jotoog maa ngi fi ñu toll nii. ñu ngi jotoog àddina yëpp. kon mën a joxe message su diine. ak xibaaru diine. ak xam-xami diine. ak njëriñal diine. di tasaare diine yéen ci wax ne balliqu anni walaw aayatan. wallaay ndeysaan. kon ki la may occasion boobu. ñun luñ ci def yàlla bind ko tuyaaba. dëgg la. innaa nahnu nuhyil mawtaa wa naktubu maa qaddamu wa asaru ndeysaan jayit ci suratun Yaasin. buñ fi jógee sax ñun ñaar yàlla yéex. émission bi mën nañ ko capté ci internet bi yëpp. muy jariñ nit ñi ki la mooy occasion bu yàlla nga koy fay moom. imaam li nga wax ni xadis la ndax su ma juumul sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu doon jàngale nii doomu aadama bi bu fekkente ni génn na àddina yàlla dafay couper relation ak waa àddina ba mu des ñett. benn bi mu ni doom ju baax joo xam ne yaral na ko ci diine jàngal ko sariatul islaamiya doom ji des fa di ko ñaanal. ñaareel bi mu ni xam-xam bu mu defan ci nit. moo xam daf ko jàngal comme damay dikk ci li nga wax ci métier rek. moo xam daf ko jàngaleen métier kooko di ca jariñu même bu deen téyeer la ko jàngal. wallaay ndeysaan macha allah. fi ma la dogee baaxul sax jéggal ma. baax na waaw ndeysaan parce que xam naa coupé sa appétit. dafay dimbalante ci wax. wax day am entre parenthèse. day am entre parenthèse. xaw say ni ndeysaan. yii rek buñ ci waxoon tey mën naa jël émission ba jeexal ko. pour ñu xam ne. nekk njaatige di liggéeyloo ay nit. xidma la bu rëy. dëgg la daawaa la sax. ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw ndax tey suñ kàddoo ngi mën a dem. te bu ñu moom moo ñu ko may. ñu ko mooy tool duñ ko mën a am. ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla. wallaay fépp fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yeggale. amiin yàlla wattu ko yàlla sàmm ko yàlla dimbale ko. amiin comme li nga ma laaj nag ci gàmmu. sawar naa cee tontu. xam nga lu tax. dañuy dellu ci alquran. xam nga alquran moom kenn ñematu wax ne aaya bi wér. déedéet wallaay ndeysaan. lu nit kàccoore. ñi ma wax ne aaya bi wér. wallaay ndeysaan. ndax yàlla moo garanti alquran. ba lu ci duggul lu ci bokkul lu ci. innaa nazalnaa. innaa nahnu nazzalnaa zikra. innaa lahu la xaafisun wallaay ndeysaan. bu aaya wàccaan day kër yi. ko dalal rek. wallaay ndeysaan sama mbir la. maa ko wàccee. ñun yàlla ñu ko wàccee. ñoo koy assuré. ñoo koy sécuriser. kenn du ci yokk dara. kenn du ci yokk dara. wàññi nag kenn du ci wàññi dara. allahu akbar kenn du ci bokkul. ndeysaan falsakat yi pexekat yi ba alxuraan wàccee ba léegi doo gis mukk benn pexe buñ ci mën a def ba wàññi alxuraan leer na. diini ji sax. nga xam ne alxuraan mooy constitution am. sax dafa duggaale ci garanti boobu. noonam yaa ngi koy xeex. waaw saay yaa ngi koy xeex. diine ji na sattaaral kenn mënu lu ko dara. déedéet kay diine ji mën a sattaaral rek. kenn mënu lu ko dara. déedéet allahu akbar. waaw ndeysaan léegi nag ci gàmmu. alquran moo wax ne. yàlla moo waxal boppam ci alquran ne. waaw wa kullan naqussu alayka min nambaa'i rusuli. maa nusabbitu bihi fu'aadaka. dëgg la. yàlla mun a yenent bi déglu ma. man yàlla man.
man nettali la yow waaw xibaaru yonent yàlla jiite woon te yaa leen gën nga man cee dëgëree man cee dollee ko gëm yàlla waaw su fekkee yonent yooyu yonent bi moo leen gën leen mission gën leen lépp yàlla ne ko su ma la nettalee seen xibaar nga dollee ko nga da nga ci dollee koo dëgër da nga ci dollee ko gëm yàlla ñun duñu ay yonent te mooy suñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon kay bu ñu yàlla buñ ñu nettalee ay xibaaram kay danañu jariñ wallaay waaw zakir fay na zikra tanfa'ul mu'minin te bari na ci alxuraan waskur fi kitaabi Ibrahima waskur fi kitaabi Idrissa ba nga xam ne dafa gis ne fàttali ko xibaar yéen bi du ko jariñ affaire am la moom moo yàqu dëgg la wallaay ndeysaan dëgg la bu dee ba nga xam ne buñ koy net li xibaar yéen bi mooy lii du ma jariñ moom moo yàqu wallaay léegi nag lan mooy gàmmu mooy aw xeet wu dajaloo di waxtaane seen ab yonantu ngir beesalaat jàngaleem waaw yaa ngi dégg waaw ak sant yàlla ci moom loola lu ci xaraam doy na waar de ñàkk dégg ak ñàkk xam-xam waxoon ne gàmmu liñ ci mën a wax mooy soo mënta wax dara sax nga ne boog dagan na yaa xaraam moom amu ci moom dëgg la man xaraamal gàmmu deli gën a koo rëy dëgg la walaay loolu deli la faraa gën a deli la borom xam-xam bu juum ba def ko def nga deli boo xam ne yow nag yaa daka la yàlla ndax ay jullit ñoom la yàlla ay jullit ñoo dajoo di waxtaane ki yàlla yónni ci ñoom di waxtaane jikkoom di waxtaane jaar-jaaram ak jàngaleem ak naka la wax yu bi ñëwee ci moom naka la nu boobu ñëwee ci moom naka la risaale bi ñëwee ci moom ak nu mu ko téye nu mu ko tasaaree nu mu xeexee ba mbir yi dox ci ndimbalal yàlla mais loolu waru leen koo def ku ko def am nga ku ko wax am nga bàkkaar yi non oustaz dama ni amuñu xam-xam loolu même ku ko weddi amul xam-xam falaa jëm si woon waaw ñëwul ndeysaan danga wax ji xam-xam lañ amul ba noppi bëgg a bës xam nga ay affaire yu ñàkk fayda mooy wut bës dëgg la bës yii ñi xewal ne dañ koy wut mooy ni alak mais imam bës kenn du ko wut ci diine bës bokkul ci diine xaaral ma wax ju rëy xaaral ma xam nga luy bës xaaral ma ñëw wax njombee ndax ñëpp comb ma lu olof di wax comb dëgg la xam nga bu njëkkoon ku ñuy comb rek dafa def njombe waaw walaay xaaral ma def njombe maa ma wax njombe waaw ngir ñu comb ma ndeysaan parce que amoo wilaaya amoo baatin amoo ndigalal oote yow bës nga yaakaar waaye ki am ndigalal oote dafay toog néegam tëju rab tëj buntu bi tëj saal bi tëj buntu kër gi nit ñi bëbb di ñëw di bëkk noonu la yàlla defalee suñ góor yàlla yi wallaay ndeysaan ngir bëgg a ñëw ñoom ñu jariñ leen parce que leeru yàlla ak mbuutu yàlla ak ndigal yàlla moo ñëw ci ñoom léegi nag xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono bi ñu toll nit ñëpp a ngi dajaloo waaw caaxaankat yaa ngi dajaloo noonu jullit ñi ngi dajaloo na seeni pexe ngir lan nasaxal diine ji munuñ koo nasaxal mais dañuy def ay caay-caay pour yàq jikko yi kon yoon la ñu dajale jullit ñi beesalaal leen njàngal leen yeneen bi wan leen jikkoom ndeysaan suñ ko xamee ba pare mais dana leen jariñ wallaay ndeysaan waaw léegi nag li ci topp mooy ñu war ñoo dajaloo sax non seulement ngir bégee waaw bégee yërmande yàlla wallaay ndeysaan wallaay nga wax ci àddi xursi ne li gën ci lu ngeen di bégee mooy ngeen bégee yërmande yàlla wallaay ndeysaan yàlla waxaat ci alquran ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ndeysaan maa ko yónni mu nekk yërmande ci ñaala aalam bi yàlla ñaata aalam la bind aalam yëpp waaw wallaay bari na nit yeeg jinne yeeg malaaka yeeg jinne yeeg aalam bi moo ci gën a tuuti bii nu nekk ñun moo ci gën a tuuti li ñu xam sax moo ci gën a tuuti yàlla bind ay aalam yoo xam ne kenn xamu leen te wax na ko taal di sa xut si bind naa lu ngeen xamul wallaay waaw kon yëpp lépp lu dul yàlla rek mbindeef la mbindeef yooyu yëpp nag yéent bi lañ yónni ngi mu nekk yërmande ci ñoom yéent bi mooy mbindeef mi nga xam ne lépp luy jógee ci yàlla ci moom lay jaar lépp luy jógee ci mbindeef jëm ci yàlla ci moom lay jaar door a yegg ci yàlla mooy pont bi nga xam ne moo ëpp yàlla ak mbindeef yi yëpp wallaay ndeysaan ak mbindeef mu mën a doon nag léegi nag su fekkee ne loolu xew na yàlla wàccee ko xam nga lu tax malaaka yi yàlla wax ne
wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illa iblis walaay ndeysaan lu jar a leeral la. ah leeral ko imam waa kay li tax ma koy leeral mooy. yàlla moo wax ci xadiisu ko ne kuntu kanzan lam ahraf. fa ahbabtu an ahraf. fa xalaqtu xalqan. fa bihi ya'rifuuni. walaay ndeysaan. dama fee nekk man yàlla nekk benn kënzu. waaw kenn xamuma. ma bëgg benn ndàmb ndeysaan. ndax boo nekk kënzu baatu arab la am na ñu ko dul xam. waaw benn ndàmb walaay ndeysaan. ndàmb boo xam dafa tëju. kenn xamuma bëgg ñu xam ma. ma amal benn mbindeef. ba tëjal liyee feeñal ci boppam. benn mbindeef boo xam ne mi ngi tudd Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. mu nekk benn leer. leeru xaqatu Muhammad yi goo xam ne. yàlla rek moo ko xam kenn xamu ko. yàlla nag di ci tëj jël ci leer googu di ci tëjal liyee. ay mbindeefoon yoo xam ne kenn xamul nuñ toll. ba yegg si ci. bind ak aadama. bind aadama. ba pare. mu nekk benn lu mel ni benn statue bu ñu taxaw pare. sëpp ko. yàlla jël ci leeru yonent bi. ruuxu. bind ko. roof ko ci aadama. aadama na ti sóoli. wax alhamdulilah. ndeysaan. léegi nag yàlla bi mu ko defaree ba pare. dafa jël leeru yonent bi wala mbootu yonent bi. roof ko ci aadama. parce que première fois. leeru yonent bi yàlla wàccee ko ci jëmmi aadama. mu war ko topp ay ndigam di dox. ba ci Abdoulaye bi ko war a jur. ndeysaan ndeysaan. léegi nag bi leer ko bi mu wàccee nag jëmmi aadama nag. yàlla ne nag kaay leen ngeen màggal ko. ngeen sujootal ko. ndeysaan. tey jii. boo demee ci armée bi. supérieur bu seen chef ñëw nu ñuy def. ne das koy tóojal. lépp koy taxaw ma. dégg nga wax ji yàlla nag malaaka yi lu ñuy baax lu ñuy leer. waaw yéen it moo leen supérieur. walaay leer yéen it moo supérieur mbooleem ñëpp ndeysaan waaw lépp lu yàlla bind. léegi nag leer googu moom lañ doon sujjootal pour nga xam ne Iblis sax amul xam-xam. dafa jàpp ne aadama kese la doon sujjoot fekk na boobu leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. imaam dégg naa la. ñu bëri xamuñ ko. ba ci homme de tenue bi ngay jox respect. waaw tenue bi mu sol la. waaw mais bu solul woon tenue bi. garaat bi mu la supérieur. waaw garaat allahu akbar macha allah. garaat bi mu la supérieur macha allah imaam. ndeysaan yéen bi mooy leen supérieur. ñu ndeysaan walaay. mi ngi leen yëpp moo tax gi nga bi muy dem kaw asamaan. lépp a taxaw. parce que mooy supérieur asamaan. walaay ndeysaan asamaan si dañoo taxaw. jant bi dafa taxaw. doxatul. ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jant dafa taxaw biddiw dañoo taxaw. ngelaw li dafa taxaw. temps bi dafa taxaw. parce que ki leen supérieur yi ñëpp mooy jóg. walaay. moo dem kaw asamaan. dara doxatul. walaay. ma ne borom yataraqaa yéen a yëg na ndeysaan. boo gisee ñu naan la matul xëfa xippi looloo tax. parce que que lépp a taxaw. waaw waaw waaye walaay mën ndeysaan. naa la wax ñaata minute la xam naa ko. waaw. dem beeg ñëw bi. dëgg la xam naa ñaata minute la. aller retour bi. danaa ko fi wax. laa illah kon imaam tey da nga am déedéet non tey kay di nga nu indil dem beeg ñëw bi ñaata minute la. xam naa ko. waaw mais day jël temps bi. waaw. léegi nañ ko collé noonu. beneen yoon bu ñëwaatee jox ko dig daje ba ajjuma bi di ñëw incha allah. baax na. danaa ko leeral lépp. ndeysaan incha allah. waaw parce que yéent bi. mooy si peer malaaka yi. malaaka yi ay sàppe. walaay. taxaw. temps bi yàlla ne ko taxawal. xam nga dañ lay wax ne la garab gi mu laaloon. waaw nga doon def nii ba yéent bi ñëw sax taxawagul. garab gi dafa toog nii bi dafa taxawoon rek di xaar ba yéent bi duggaat ba néegam. yàlla door a bàyyi temps bi mu dox. garab gi door a soo tët mais imaam di nga teg foofu sa baaram. tàngoon ma ngay palpal yi. ba léegi. loolu la mag ñu wax. dafa taxawoon biir bi agtee ba duggaat léegi ba toog ci kaw doonam. ndeysaan temps bi yëpp dellu ndox mu palpal ba taxaw. ndeysaan ba taxaw. suñu mag ñu baax ñoo la koy jàngal. walaay ndeysaan. xam nga ne. dëgg la. inna ci yu bari. walaay ndeysaan soo tëtt mais imaam wuy ma sëñ Maxtaar nga ni yëpp dafa taxawan dara doxul moo tax ñu ne xefe xippi la. nombre de minutes am na ñu wax 71 minutes am na ñu wax 70 di nga ñëw nan ko bàyyi foofu kon ba ëllëg ñu indi subhaanallah si asra bi abdi laylan maa leen di jox dig daje kon ajjuma bii di ñëw ñu dem ci isra wal mi'raj incha allah bu neexee yàlla sa tet macha allah.
waaw bëggante ngir yàlla aha siyaarewante waaw jàng alxuraan ah julleendoo mhm dégg nga siyaarewante aha ñaanalante waaw soppante aha xamante dëgg la walaay daal di bëggante yow nag inaa xana nag ñu fekkee un sa ba jaal nag moo bën na xabaay li taarafu walaay ndeysaan ngir xamante aha dëgg la xamante bëggante aha te buñ dajegul duñ mën a xamante buñ xamantewul duñ mën a bëggante sa te donc li ne ñereñal gàmmu waaw bu ñu ko taamayoon ah weer wu dee dañuy gàmmu mhm yéent bi alayhi salaatu wasalaam ah màgg na ci yàlla màgg goo xam ne ah bu ñu xamoon xaqam di ko jox waaw bët bu set dañuy gàmm dëgg la bët bu set dañuy gàmm bët bu aha set mhm léegi nag imaam nag nangu naa li nga wax waaw wasil dégg nga aha léegi nag aha comme bët bu set sax ñu ngi gàmm mhm tey jii boo demal ci këru diini yi nga xam yëpp mhm kër si almal da am na samedi buntu gàmmu déedéet am na jànkat yoo xam seen calendrier sa téere na ba nga xam ne wallaay dañuy ndeysaan gàmm sax sam ajuma yeeg kii yeeg waaw waaw burul loolu daayira yi chaque jour la ña nga wallaay te gàmmu ndeysaan la dëgg la dañuy dëgg la teg dëgg la te boo déggee baytu Seydi Hadji Malick bi waaw. yaa ngi naan sax samedi waaye bis bu ne doona war a gàmm bu ndax bi mu gàmm. naan wa mawliduhu bihi waaw. sharafu mu ni màggal juddu gi rek ak faj aajo la ak defaratu ak mbégte te tawfiq ilaahiya allahu akbar dégg nga boo sa demee ci Cheikh Islam noonu aha bët bu set gàmm la mhm boo demee ci boo demee maam Khalifa Niass wallaay li ci ndeysaan bind aha nga xam ne burdu bi ñuy coow Ah. bindaat na ko maam Xalifa bi daan na burdu bi bindaat na burdu boo xam ne dafa ne bu seeni nii nga wax waaye nii nga gën indiwaat bayti bi laa ilaha illallah wan la ko jëlal si Malick xilaal saa bi mu def mhm wallaay waaw waaw fa yéent bi nekkee leer aha bañ ne fii la tëdd aha wallaay kenn ndeysaan mënu cee génnee virgule ba wax ko mujj ca bàmmeel ba sax wallaay ndeysaan dégg nga wax ji Mhm. tey jii jël kenn koo tudd rek ñoom ñëpp ko tudd xam nga lu tax wala 5 heures bi 0 mhm ndax 5 heures 0 ci la montor rek nga wax mhm Hmm? waaw nga ne boo dee 5h0 waaw ndax 5 heures 0 ci la montor rek nga wax 5 heures 0 ko ci montor yëpp nga wax ah Wallaay. boo tuddee benn jaamu yàlla baax ñëpp nga tudd ñëpp nga tudd tey jii boo jëlee par exemple boo jëlee Seex Malick ku mel ni moom waaw xoola daaraam bi mu ko sampee Waaw. mais ñaat nit la yar kenn xamul nu mu toll ñaat nit la defal kenn xamul nu waaw mu ñi toll coow ñi ñoom nañu woon kuñ yar ak kuñ defaragun kenn kuréel lañ koo xam ne amul xam-xam dañoo réew xamay te yabaatee ah imaam man ba daal noppi ba noppi xam nga lu leen tax a jóg ah jël xeetu yéent bi noonu la leen wallaay ndeysaan séewale leen mhm danañ ci am bakkaar bu rëy lañ ci am imaam man dama dégg duñu am Makhtar barke. Sarr day wax bu ma neex duñu am barke ñoom kenn du ko ci am parce que dani li nu juboo nan ci ànd li nga xam ni déggoowuñu ci ñu bàyyi ban dem ba ca kanam yàlla yàlla atteenu gis nga li nga xam ne gis nga diine ji amuñ problème ah diine ji lislaam waaw amul problème mhm xamal la ko dina ci amul problème déedéet nit ñi ku bëgg problème yaa ko amal sa bopp ah diine ji amul problème mhm xam nga lu tax mhm ponk yi mhm kenn wuuti wu ci mhm wallaay Faraay ndeysaan aha kenn wuuti wu ci ah ah waaw wallaay penk bi fii la kenn wuuti wu ci kenn wuti waaw dëgg la faraay di kenn wuuti wu ci wallaay ndeysaan ponk julli yi alxuraan kenn it wuuti wu ci julli yi kenn wuuti wu ci ponk yi kenn wuuti ñu ngi koy joxe li def nag ay nawaafil la loo ci man defal loo ci mënul baal nawaafil jëtt xuloo dëgg la kenn du joxul jëru ko wallaay ndeysaan nawaafil jëtt xuloo yëpp ñàkk dégg diine la mhm benn yow nawaafil la gii mhm par exemple li Omar Sall la wax waaw nee na saaba yi mus ñoo géew di sikkar waa saaba yi wuñ deful soo ko defee yow yàlla du la fay ah kay fuñ ko jàng mhm saaba yi ñëpp mokkalu am na ñoo xam ne ñoom mokkaluñu woon alxuraan alxuraan bari na ñu ci bari mokkul waaye kon kon- ñu ko mokkal da nga di compter gone gu judd ci daara ñu jàngal ko bokk alxuraan moom du jàm tuyaab ah kay bul ne la saaba yi lu ñu deful rek ko deful yàlla du la fay déedéet mhm saaba yi dañu am ngëneel yoo xam ñoom rek ko am loolu kenn werante wu ci bu tabaxu naa la yi mhm ñoom ñu dund ak yéent bi xare ak moom ànd ak moom liggéeyal moom dem Badar dem Uhud dem Hudaybiya fu dañuy dem fa def fa du màkk waaw kenn werante wu seen wilaaya seen maqaama seen jët yàlla man dama ni waaye nag yiw ba tey jii yàlla dafa fi newoon waaw di nangu yiw yi ah moo fi nekk ba moo tey fi nekkaat wallaay ku ndeysaan jàng alxuraan yàlla bu yàlla tam sell la yàlla nangul la julli yónni bi tam sell yàlla nangul la wallaay. nawaafi la bu nit def tam sell ngir yàlla yàlla nangul la ko mais imaam dama ne man tariqatu tijaaniya waaw génnul sariatul islamiya parce que yëpp ay texte la yoo xam ne alxuraan ngi ci biir loolu dama la ci leeral lu leer Cheikhul Yàlla moo wax ne ah tariqu bi mahdil fadli wa ridwaan aha usir sa bis sunnati mhm wal furqaan mhm
dool ci tariixa fi darkil wusuuli tariixa la boo xam ne dafa ànd ak ngëneel ak ngërëmal yàlla ba noppi dañ ko fondement ci alquran ak sunna walaay ndeysaan ngërëmal yàlla ak ngëneel kay buñ ne la tariixa bii ay askaaram faatixatul kitaab la ubbee teg ci astaxfirullah waaw téeméeri yoon waaw teg ci salaatu ala nabi te astaxfirullah tey alquran bu yàlla digle waaw teg ci laa ilaha illallah lii yëpp nos alquran bu alquran digee la istaghfir rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa aleykum midraaran ndeysaan ndeysaan loolu yàlla ko wax yàlla ko ci alquran walaay ndeysaan kon istighfar teg yàlla seen bàkkaar yi ndax yàlla ku mën a ndax yàlla jéggalaa kon la walaay ndeysaan walaay ndeysaan su fekkee yéen bi nga xam ne moom la yàlla wax ne innaa fatahnaa laka fathan mubiinan yaghfir laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara moo tax di jéggul yàlla 70 walaay 100 fois waaye ñun ñi xam ne bàkkaar yi neen waaw parce que pourquoi du jéggul walaay ndeysaan léegi nag salaatu ala nabi dama la xamal lu leer julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga gannaaw farata diine ji waaw ku ko yëwénal ba pare beeboo nga màmm ci julli ci yonent bi beeboo nga màmm saarante julli ci yonent bi te julli ci yonent bi bépp salaatu wax allahumma salli ala muhammad wala mu ne allahumma salli wa sallim teg ci darajaay muhammad ak martabaam mu dëppook yonent bi wér na nit ku nekk sañ na koo jullee ci yonent bi ñoom nag ñoo jël bidaa waaw di ko wax te xamul luy bidaa xamul bidaa de dañuy wala wax xamul bidaa dëgg la sinon dañoo déggul imam si séri xadis bi dafa wax ne wa kullu muxsinatun bidaatun wa kullu bidaatun indi dalaalatun wa kullu dalaalatun finnaar waalaay wa kullu muxsinatun mooy lépp luñ sos keree ko yaa ngi dégg te ci diine te bokk ci yàlla diglewu ko yenent bi diglewu ko alquran diglewu ko yenent bi diglewu ko defu ko defuñ ko ci kanamam mu nangu ko te muy bijj ak réer di yóbbu ci nit ñi ci ak réer loolu lañ wax ne bidaa la dalaala la finnaa waaye léegi nañ ñu wax ne salaatu ala nabi du yàllaa ko dig wala yàllaa ko wax astaghfirullah du yàllaa ko dig kay ndax laa yàlla diglewu ko kay kon kay lu yàlla loo xam ne yàlla diglewu ko defu wala waskur laa zikran kasiiran diglewu ko walaay te mu yóbbu nañ ci ak réer ak weddi yàlla loolu mooy bidaa dëgg la xamuñ bidaa dëgg la walaay ndeysaan dégg nga wax walaay ndeysaan léegi nag julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ñi seen ay salafiste ak yooyu yëpp laa la wax laaj leen indil fi benn million mais ku mos a toog ci yéen benn jotaay julli ci yonent bi junne yoon rek ma may la ko kenn du ñëw parce que mënuñ ko yonent bi jaralu leen ko dëgg la yonent bi jaralu leen ko xamul luñ man xuloo tooñ dëgg la sos walaay ndeysaan walaay ku nekk ñu ko takfiir la moo leen mag ñii fii nekk kenn ku nekk jàng alquran mokkal ko sabb nga daara jàngal ay nit bañ mokkal alquran wallaay ñooñu dem gudduwaat ay daara wallaay waaw ba jàngal ay nit xam-xam bañ fees dell wallaay ndeysaan nga am ay doom jàngal leen alquran jàngal leen xam-xam yar leen ndeysaan yéwéne leen bañ yéwéne nga teg leen ci yoonu yàlla sa gannaaw ñooñu nekkaat di jaamu yàlla di defar diine ji liggéeyal diine ji ba indi nañ fi résultat boo xam ne tey buñ ñëwaatoon fekk nañ seen mbir yi dolle boo xam ne danañ sant yàlla gërëm niñ ci baax du wër walaay ñoom duñ fi indi dara tooñ werante kuloo saaga mag mu baax moo xam ne yow fekk woo dundam nga di ko ayibal waaw mais bokkul ci maandu dafa nekk kon dese na noo ragal yàlla ndax dama ni moom sax laa wax waaw nee na nit boo nit bu dee nga xamal ko ay ñaaw sax Amadou laa wax ko walaay ndeysaan waaw yow nga dund ak koo xam ne yow bi ngay dund fekk na mu génn àdduna xamuloo ko benn ñaaw tef de walaay ndeysaan waaye yu rafet mi ngi ne xas nga ne doo gis doo ko nangu doo ko wax te da ngay làqatu fee di kere ay mbir yooyu sos ne da nga koy ayibal ay nit la yu sikk yu danger yoo xam ne seytaane moo leen laxasu sëñ Maxtaar waaw man maa ngi koy wax fan yee passé ma ni sax mag ñi amuñu problème ñun mais dama ni man ñi may tiit ñun suñu njaboot fi ne sa njaboot sama njaboot tout tànk yi ñu xàmmeewul ndax fi ne yow mi sàq mi naasira xaq bi làq yow dara fëkk la dëgg la fi ne yow même moom boo digloo audio bi wala vocal bi wala nga seetaan ko ci télé bu doon wax da ngay reetaan affaire bi du dugg sa bopp parce que li nga ñam
moom xam nga ko mais man boo gisee mu metti ma ni ñëpp war nanoo taxaw taw war nanoo leeral mooy sunu njaboot ak ñi xàmmeegul xam nga ki xàmmeewul dara ci alquran kooku réeral ko dafa yomb mais ki xàmmee alquran leer na la ni tariqatu tijaaniya ñett yi ñu lay wax benn bu nekk ay alquran la mën nga koo génnee ndax bu fekkente ni istixfaar boobu ngay def yonent bi ñëpp xam nañ daan na def istixfaar te li nga wax léegi ci inna fatax naa leer na ni yonent bi amul bàkkaar mais dafa daan jéggulu kon kooku ñëw na ay texte alquran yu bëree bëri dégg nga bu dee salaatu ala nabi biit texte la bu yonent bu texte alquran la su ma juumul surtout safaat la nekk xuma ahsaab yàlla nga ahsaab la nekk inna laa wa malaaka yu salloon boobu fexlu am la yaa ayyuhal lazina amanu sallu la wax yàlla dafa digle def leen kon loolu naka la ko nit ki defee nga ni waaw voilà waaw ba pare moom mi ngi koy def kon naka la ko nit ki defee nga bëgg ko caa génnee dégg nga bu dee laa ilaha illallah ñëw na ci alquran waskur laa zikran kasiran ak yeneen yu bëri nga réer googu ñuy wax ñoom ñoo ci ne ci gàttal ñoom waaw ñoo na ci réer googu ñoom ñu fekk ay jullit waaw di jullit yeneen bi ñu leen bu leen ko fi defetee di leen takfir ay jullit ci kar ñu leen dawoo leen koo def te yonent bi moom la képp ku naan laa ilaha illallah rek deretam xaraam na ci yéen te ñoom ñiy wax laa ilaha illallah di dem ci jàkk di julli ñoom la ñuy takfir di leen naan ay yéefar leen man loolu moo ma jaaxal dañoo amul doole waaye bu ñu amoon doole ni ña ca àll bay def loolu la ñuy def comme takk ay bomb fi taal dëkk imaam du ma leen di dédd bis bu ñu amee moyen dañ ko def barki dem laa ko wax imaam Souleymane lii ma ne ko bu nu amoon moyen dëgg dañ nekk ci jàkka yi bisu ajuma di def xadaratu juma ñu fekk nu fa génne na mais nag yàlla dogal ñun aw seen doole àggagun foofu gis nga te yonent bi jàngale na xadis nii bépp mbooloo boo gis ñu toog ci kër wala ci néeg wala ci jàkka di tudd turu yàlla moo xam dañuy jàng alxuraan wala ñuy si kër yàlla mu ne malaaka yaa ngi ci seen biir di leen ñaanal njéggal ak yërmande di wàcc ci ñoom waaw naka nga nekk ci jàkka def xadaratu juma voilà di seedal yàlla ne ñu ko mbooloo sàngam lañ ne ko na nga fa nekkoon voilà di la tudd mais man ñoom xanaa ñoom jàngu na xadis yi wala yéen texte alxuraan yi yàlla ko baal naa leen waaw ñu am na ñu fa newoon foofu de di koñ bu ne waaye ñoom bëgguñu boobu ñu baal naa leen am na xam ne dañ faa rombo rek dem dégg affaire bi ñu leen baal lañ nga xam dañ faa romb rek dem waaw naka boog ajuma nag ndaw yi xale yi toll ci 2200 2300 war a dem di organiser match war a dem ci football ñu nekk ci ajuma ci xadaratul juma ñooñu nga leen ni lii ngeen di def baaxul moo yoree noonu taalibeem xadis dafa wax ne bisu ajuma am na waxtu boo xam ne waaw lépp lu fi ñaan yàlla yàlla da koy nangu du ko dellu dëgg yu wér borom xam-xam yëpp dañoo d'accord ni waaw gannaaw takkusaan la waaw timis Cheikh Tidiane nag yar taalibeem ci yàlla ba mu ñor xomm ci yàlla ba nga xam ne su soxlaa dara lu may jëm yàlla waxtu boobu nga xam ne ñoom duñu def naa yàlla may ma xaalis rek yàlla may ma kër parce que bu la ko yàlla may day jeex ndeysaan léegi li nga bëgg mooy na la yàlla may lu dul jeex yàlla moom moo dul jeex nga naa ko allah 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 yàlla lay may yàlla boppam la lay may ko fekk ci sa xol bi lay sotti leeru yàlla yaa dafay dell bëgg yàlla su ko defee nag yàlla foofu lay jaar may la wilaaya dëgg la ak zikru man suurul wilaaya yaa ngi yàlla xaddis yi wax ci sikkar yëpp yooyu moom beneen émission la xajul fii danaa ko indi beneen yoon sikkar li ci alxuraan indi indiwu ci leneen wallaay waaw waaw te incha allah yeneen émission danañ ko leeral ndeysaan macha allah Serigne Makhtar li nga indi ci tariqa tijaaniya leeral ko ci wàllu gàmmu lu am solo la ndeysaan macha allah jox nga loo xam ne sax lu ëpp suñu njort waaye ndono dafay dëgër ndono dafay dëgër macha allah xam nga nun koy waxee te nu ko xale yi waxee daw jàng ndeysaan daaw leen daw jàng ay ndongo yu ndaw rek la incha allah daw jàng ala kulli xaalin daal émission xam sa diine la sunu gan mi ngi nekk Serigne Makhtar de la xam-xamu sariya bu wér nag boo xam ni ndeysaan dina ñëw ak yéen sax ci fi mu jàngee te yëmul ci xam-xamu sariya rek ndax sunu borom may na ko sax yeneen xam-xam li ñuy wax xam-xamu asraar xawma den ko ñemee tudd wala déet ndax xam-xamu asraar moom bu ñu ko tuddee Omar Sall dina daal ci kaw nit ñi ndeysaan ñoom boo waxee ñu ni baatin amul mais baatin lu am la wala déet imam baatin am na ñoom dañuy wax ni baatin amul alquran moo tudd baatin alquran mu bàkk yàlla
aha huwa awwalu wal aaxiru aaxiru zahir wal wal baatin. baatinu ndeysaan wallaay ndeysaan yaa ngi dégg. aha tey jii boo ne baatin amul. nga nit su waxee baatin amul. daal di feebar. dem hôpital. docteur yi dañ koy baatin dañ koy seet ci baatin. waaw dañoo dugal ci benn nag. dëgg la jël sa deret ji. aha dugal ci benn machine du baatin. baatin la kay génn mu dugal ci benn machine benn këyit ne teet génn. dëgg mu la génn ay chiffres. allahu ñu ne kii de akbar nangam ko dal. yaram bi dafa tàng suukar dafa ëpp gerte gi dafa ëpp. soo teet dafa am tension dafa am diabète. dafa am La cancer ilaha mi ngi nii lépp te loolu lépp ay chiffres la. benn bind tubaab ne la cancer ay chiffres rek la kii chiffres yooyu bu amee temps de chiffres yu mel nii cancer la. waaw imaam tegal foofu sa loxo mais imaam est-ce que gént am na gént subhanallah gént rek am. ah gént. am na ñu ni foo la waa xam nga nit moom. bu wax lu ko neex. da nga koy bàyyi rek. bu wax lu ko neex. la benn jaabu yàlla defoon. waa ji dañ koy invité ci benn xew. muy xalam di way ñu mel ni kii. waaw ñu suñ mbokk yi nekk Saalum di ngoyaan. waaw di way benn pël. pël bu baax la nag. daal di ko way nag pël bi kontaan. ndeysaan suba nga ñëw gétt ga moom naa la may nag. waaw xëy na way na maam ba waxaala ci lu ëpp. dégg nga pël bu seen mu xëy. indi buum gi. ne ko ànd ak wa. mu ne ko damaa wax lu la neex mu wax lu ma neex. donc nit. su waxee ne gént amul lu ko neex lay wax. moom mi ko wax dana gént. moom mi ko wax kay mi ngi gént. ku dul gént amul. dafa am ñu ko niiwle am ñu ko bëri le. dëgg la. waaw te gént. xaaj la ci xaaju nubuwa yi. waaw nubuwatu buñ ko xaajee. ñeent fukki xaaj. ak juróom benn. benn xaaj ba. mooy gént waaju sell joo xam ne dafay jaamu yàlla tey ragal yàlla loolu moom borom xam-xam yëpp d'accord. léegi nag gént lu ko tax a jóg ak ci lu muy dox. sukkuraan di nga ñëw foofu. gént lan ma ko tax a jóg may ma tuuti. waaw wax lu am solo. kon gént buy ñëw daa am lu tax mu lu ko tax a jóg. te man li tax ma xam ne même gént am na. sariatul islaamiya ci gént la dooree. falaa jëm si woon. ah tafadal bokk. baax la léegi. yonent bi yàlla ma sa yónni. avant Jibril di ñëw. yàlla da lay envoyé ay message ci gént. nga xam ne yow mi yaa ngi commencé di recevoir ay message yoo xam ne dafa lii du nit jógeewul ci nit. ci sa borom la jógee. ba nga miin message yooyu. yaa ngi dégg. moo xam message la yoo xam da ngay dégg baat yi. doo gis jëmm. ba yàgg ngay gis jëmm ji. dégg baat yi. wallaay ndeysaan. ba yàgg ngay gis image. ba yàgg nag malaaka doo da ñëw wax ak yow nga gis ko ci jëmmam. mais yàlla imaam sëñ Maxtaar su ma la déggee kon gént message la. gént message la. boo xam ni information la. bu lay wax. waaw ay message la ak information parfois sax dana ñëw nekk avertissement. yaa ngi waaw am na gént goo xam ne mi ngi tudd ruyatu saalihiina. am na gént boo xam ne mi ngi tudd ilmu nafs. am na gént boo xam ne mi ngi tudd wasatu seytaan. am na gént boo xam ne mi ngi tudd kasful wilaayati. xam nga ñeenti gént yëpp bokkut. am na gént boo xam ne dafay ñëw di répété wu. waaw tey après bu ñëwaat boobu information la bu njëkkee ñëw. message la. nangam de dana xew. dem ba yàgg gént bi répété ko waat. bépp gént boo xam dafay répété ko. gént bu jar a bàyyi xel day am. mais kon imam kon nit ki daal bu géntee même moom bu ko mënul comprendre li ko yoon jox na dem seeti borom xam-xam bu ci xam dara. xam-xamu gént mu firil ko. fas alu ahla dikri in kuntum laa taalamun. wallaay ndeysaan yàlla maa nga xamal ne fii ma toog nii. bu nit ñi doon oote ma di may dégg. mën naa fay firi 1000 gént. allahu akbar allahu akbar. mën naa fii ma toog nii bu ñu doon oote. fii ba ay waxtu. ku wax sa gént mën naa ko firi. kon daal imaam da nga bëgg ni ku gént normalement boo ci xamul dara war nga seet. ñàkk a xam borom sa imaam mu gént jàkk ñàkk a xam sa gént musiba la. xam nga lu tax. nit mën naa gént ñu ne ko yow de feebar bu garaaw mi ngi waaj a ñëw ci yow. waaye nag. soo ci bëggee mucc.
saraxel ndàngam parce que validé guñ ko. Tayyib shukran. parce que validé guñ ko. léegi nag boo xamoon boo firili woon gént bi ñu firil la ko rek. nga xam gént bi lu muy firi rek. ñu la sarax sàngam la nga daal di saraxe ko ñu supprimer ko. laa ilaha illallah. feebar boobu. balaa boobu mucc nga ci. ci mucc walaay ndeysaan. waa léegi nag boo ko firiliwul xamoo ko da nga naan tugg rek. man de gént naa nangam. ndeysaan xamoo ko firili. xamoo waa xamoo doon ndeysaan. jékki rek fekk gént ba départ na kaw asamaan di ñëw. ana fa xam bu fa yeggee léegi valide nañ ko. bu yeggee ñeenteel asamaan. ñu valide ko. parce que saraxe woon loolu. valide nañ ko léegi nag day daan sa kaw réel la. waaw ndeysaan xamoo imam léegi nga tëdd. léegi da ngay dégg ñoo xam du nangu ko firi gént. dañ naan am na ñu koy wax. waaw buñ tabaski. buñ tabaski. mais de imam nag bul comparé tabaski ak gént nag. parce que tabaski sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle def leen ko. allahu akbar insa loxo maa ngi lay soog a dégg. macha allah waaw. du malaaka ndeysaan wàccoon ne dëgg la. ma ne. waaw du malaaka wàccoon ne ini ara fil manaami ndeysaan. waaw ndeysaan loolu la ndeysaan loolu la Seydina Ibrahima waxan doom ja. waaw sukkuran dégg naa la. gis naa samay nelaw. wallaay ndeysaan soo tet rek dëgg la. rek après waaw dafa rendi. te après mu wér. wallaay ndeysaan mu ne fastaq bi ma tu'mar. waaw sa tajiduni insha allahu min as-sabirin ndeysaan soo tet xam nga da ngaa firi te dégguma li nga firi moo tax man la tabaski den ku nekk te booba da nga bëgg da nga may annoncé ni tabaski ci gént la jógee. waaw shukran man maa la déggul moo tax. dégg nga su ko defee nag. yàlla daf lay jàngal foofu njàngale bu rëy ci ne. léegi nag yàlla xeetu yëpp lay jàngal. waaw léegi nag ba mu ko géntee. géntaat ko 3 fois nag. waaw lii nag du caaxaan. moo tax gént bu répété bu génte bay noonu xaaral ba xam. waaw bu ñëwaatee nga xam ne lii lu wér la dëgg la. bu ñëwaatee tuuti nga xam ne xaqiiqa la. la ma la wax nga gaaw a dem defe ko balaa yàgg. waaw bu répété léegi bu loolu at bi gént bi ñëwee ñetti yoon nag. ci li yéen yàlla Ibrahima nag. daa dee wax ak doom ji. wax ak jabar ji. waaw jël xar mi jël ko nag. tël ko takk bët yi. di ko takk sama bët ndax bu ma la gis. tël ko di ko rendi. ndeysaan ndeysaan léegi nag yàlla nag intervenir. ndeysaan ci la yebal Jibril. mu indi xar. wallaay ndeysaan. dafa indi xar bi yéen yàlla bi Ibrahima ne nii. allahu akbar moo xam ne ab yonent du caaxaan. ab yonent du caaxaan de. fal lu ñu tuddee sunnatul anbiyaa yi. waaw. bi mu indee xar mi. dafa ñëw rek xam nga malaaka du nit. xam nga ñëw faa damay téye loxo bay damay pel paaka bi. dafa ñëw rek jël xar mi rek. ndeysaan ndeysaan. mu gën a gaaw ndeysaan. indi xar mi dugal. wallaay ndeysaan. mu dawal rek te xar mi la ko teg. ndeysaan. moom ren ba pare ba sikki ndeke rek xar la rey. gannaaw bu mu nekkee ndigalal yàlla intervenir indi xar. dëgg la yàlla bi doon eximé Ibrahima jàll na. eximé bi doon eximé Ismaïla jàll na. eximé bi doon eximé ne soxnaam jàll na. waaw Saarata. waaw Saarata jàll na. ñun ñëpp jàll nañ. benn action. léegi nag yàlla foofu am na lu mu jàngale. su fekkee ne nit dafa ne ci xat-xat. waaw boo xam ne bakkanam mën na cee rot. ñaanal leen ko te ngeen rendil ko gàtt. laa ilaha illallah. bakkanam mën na cee rot. dëgg la ñaanal leen ko te ngeen. dëgg la te di nga ñëw ba ca Baye Abdoulaye moom it. bakkan lan ko kii lan ko jotee. waaw ba Abdoulaye Baye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndeysaan pour dëggal li nga wax rek. xam nga loolu lu nga indi. maqaam bi mooy fort. te yëpp am na xat-xat yoo xam ne il faut nga tural ko deret. fort goo xam ne. yow ñi nga toog jamono yaa leen di yiir. musiba ak balaay jëm ci seen kaw yëpp sa kaw lay dal. waaw bu yàggee dafay métti daf lay sonnal. mën na la indi lu rëy boobaa. foog sacrifice day am. comprendre nga. waaw ndax mbir yi sa kaw lay wàcc. macha allah kee doom noonu. imaam tegal foofu sa loxo yow leeral nga gént ba nangu na ni. yow yëpp yow gént daal kon annoncement la. waaw message la bu la sunu borom subhanahu wa taala jox mi ngi mel lettre la boo xam daf la ko bind. war nga jàng ba xam ci lettre bi daf lay tere wala daf lay digal. waaw kon gént des ko war a xam. dañ ko war a xam. d'accord. waaw léegi nag ñàkk xam sa gént lu muy indi mooy.
léegi de xam sa gént lu muy indi ak ñàkk xam sa gént lu muy indi. xam sa gént lu muy indi mooy su fekkee musiba la xibaar. ne la waaye boo defee nangam ñu supprimer ko ndax validé guñ ko. waaw soo ko defee ñu validé ñu supprimer ko. musiba du wàcc ci yow. te loolu nañ dem ci benn xadis. yéen bi nee na. musiba dara wàccee kaw asamaan. waaw war a wàcc ci nit ki. mu alku. waaw kooku génnee benn sarax. waaw. sarax bi yéeg. teel ko musiba boobu. téeméeri at du wàcc. su fekkee yow juróom fukki at nga am. sarax war a téye musiba bi téeméeri at. kon kay. waaw ndeysaan soo ndeysaan buñ la informé. musiba bu war a ñëw sa kaw te seegut. bala déewuñ ko. ndeysaan gën a sarax mu gën a sarax bi dëgg la. bi ci topp bu la informé. yiw xéewal ubbeeku bayre xaalis. situation baax. ñu ne la foog nga saraxe nangam. soo ko xamee. saraxe ko. balaa yàgg sa bunt di jeeku. walaay ndax situation baax. su fekkee amoon liggéey sarax ba nga génnee ko am liggéey. su fekkee mbiram tukki moo newoon sa mbir. wala nga bëgg am dara. yàlla xibaar la ci génn ne boo defee nangam sa bunt yi nga am xaayit. mu wan la li nga war a saraxe. demal saraxe ko. dëgg la mais bala nga ko da nga koy xam ba pare da ngay dem ku mën a firi gént mu xamal la ko. mais imam ku mën a firi gént nag yombul de. yombul ndax dama dégg ci sëñ Haadi Ñas. waaw dégg naa ko. mu ne gént moom ñaara ci aay. waaw mën a wax dëgg lool maa nga mën a fen lool. waaw mu ne wilaaya gu mat sëkk. muy ko am xam-xam dëgg. moo ko mën a firi. ak ku yegg ak ci koo xam ni maqaama siddiq yi. waaw ak koo xam ne daal mën naa kàcc lool mën naa. maa ko mën a kàcc lool lay ndeysaan waaw mais imaam nag ñi ko mën bëriwul. ñu ko mën nag bëriwul. mais est-ce que am na ci biir yonent yi am na yonent bu daan firi gént. yéen yàlla Yuusuf alayhi salaam. que yonent yàlla Yuusuf. yéen yàlla Yuusuf. da daan firi gént. yàlla moo ko yenkawaloon xam-xam firi gént. ku gént boo ko laajee mu wax. yéen yàlla Yuusuf xam nga leer du caaxaan. waaw. ndax yonent yu ko jur dañoo bëri ba ci yànku. waaw. léegi nag. yàlla dafa mu doon mission bi. mu doon mission bi nag. mbóot mi ne ci moom wilaaya gi ne ci moom. moom yonent yàlla Yuusuf. leer gi ne ci moom. taaram gu nga digg yëpp leer gu bëri la. taar bi. waaw parce que dañu wax ni yonent yëpp moo ci gën a rafet. ci teen bi. léegi fa mañax ma bañ yaakaar ne ndox la fekk du ndox. ndeysaan. yoon baat pour root mu jàpp ci génn. bi mu nekkee ci kaso gi moo tax bëri wilaaya bëri da ngay bëri natt. wilaaya day tax nit ki bëri ay maqaama yàlla day natt. ndeysaan. bi mu duggee ci kaso gi ci xis bu gàtt rek ñu tënk ko. ñooñu kenn day génn dañuy xëy yeewu ku génn wax ko mooy nangam la. ñim nekkal ci prison bi. waaw ñooy gént di ko wax moom mu tekki leen. lu commandé fi di gént am koo xam ne dafa gént ay picc daal ci kaw bopp di ko lekk. wax ko mooy yow dañ leeree balaa yàgg. xam nga gént bi neexul. am ku ñëw wax benn gént yow dañ lay tijji balaa yàgg. ay fan kii ñu génne ko ne ko yow buur ne lañu ray la. acca ko peine de mort. ñu ne loolu la yonent yàlla Yuusuf waxan. kañ bàyyi woon na mu dem nag. moo fekk buur bi génn ku ko jaaxal. fitna am problème nag. nag moo tax nit ñu mag ñi dañuy gént buur yi fi doon président de la république. su xamoon li ko war. bët bu set bu xëyee day am firiki du gént bu wér peng. moom président. su xamoon li ko war laa wax. waaw bët bu set day am firiki du géntam. bu xëyee suba teel ba tijji balaa jarul nit ñi woo ko bu ñëw. waaw parce que moom li mu yanu il faut suñu borom di ko jox information. nga xam ne. day ñëw rek kat fat même pas 10 minutes 15 minutes. mu toog moom rapidement comme ni ma toogee yow nii. waaw gént naa nangam bu firi yëpp lii moo ci sarax bi lii moo ci sarax bi lii moo ci sarax bi leen def ko. loolu tey. waaye duñ ko def dañuy toog rek di calculer pour ba mbir yi tëj seen kaw. ba dëkk bi tàkk. dëgg la. dégg nga. léegi nag Firawna bu xëyaan. ak li muy kàccoore. bu xëyee firi kat gént laa ñu ko firi gént. kan Firawna men. waaw dafa géntoon. banni Israël safara jógee Palestine. waaw ñëw lakk keer yëpp. rawatina seen kër yi ñoom ñi mu bokkal famille yëpp. wallaay ndeysaan. mu oo firi kat gént ñu ne waaye kon dana am kuy juddu ku bokk ci benn Israël mooy daanaka sa buur. shukran fu mu affaire yi jógee moo tax gént am na solo dëgg la. waaye loolu du fi xat dégg nga fu la affaire jógee muy la kon ku juddu ku ëmb jigéen bi ëmb nañ ko surveiller. waaw amee góor ñu rek. kon booba moom gént googu mu géntoon ci la ko sëriñ si noonu ko gént googu li muy firi mooy
sa nguur gi di nga daanu te ki lay daaneel waa bani Israël waaw ci banu Israël lay bokk. waaw tey jii dëgg la supposons waaw ñi xëccoo nguur gi ki war a gañe gént na ko ba pare wala ba balaa yàgg da war na koo gént ki war a gañe moom gént na ko su ko géntut balaa yàgg normalement war na ko gént allahu akbar ñi nga xam ne duñ gañe da war nañ koo gént balaa ñoo yegg ci élection xam ne ñoom waaw dañu ko lay ndeysaan dégg nga wax ji dëgg la yàlla moo fonk doomu aadama bëgg ko dëgg la lépp loo jublu da nga ko gént yaa xam walay du ko bet waaw nga xam ko nga ñàkk ko xam rek walay ndeysaan ku la jege géntal la ko waaw wala ku la jege géntal la ko xam nga nit te mën naa gént ak dee daal dee waaw nit da koy gént dee fekk validé guñ ko waaw saraxel naakam ñu puusaat am na wala amul kay ñeenti waxul ne boo nit mën naa jokk bokk waaw jokk fanam waaw ñu yokk fanam walay jokk bokk dox mbokk sarax la waaw ndax ni nga koy jokke moom da nga yëkkati joxe waaw loolay jokko mbokk sax nag dem sax ndax dem yi moom yombatul waaye léegi moom yëkkati waaw ko yàlla wallaay ndeysaan léegi ñu yokk sa fan kon nit ki dee dana ko dikkal bu def dara ñu fekk validé guñ ko ñu yokk ko dëgg la moo dund ñetti weer dee di ko fukki at du ci baax yokk ko fanweeri at dee duñ ko gaaw validé daa ngi dégg dee dañ koy puus di ko soppi loolu yëpp nit ñi dañ koy gént waaw dafa am ñoo xam ne dañoo xamul gént fi ñu toll nii malaaka wàccut jibril wàccut yàlla ci gént rek ci lay joxe kon nit ñi bàyyi xel mais imam est-ce que yow mën ngaa firi gént bu baax laa ko mën ngaa firi gént bu baax laa ko mën da nga koo jàng wala da nga koo donn jàng moo ko ci benn téere firi gént xaw ma ko mais imam kon foo jële boobu xam-xam dañ la ko ilham wala yàlla moom ma ko dimbalee fi ne kon même yow nii bu nit tooga ni woola téléphone ni la damaa gént fi mu lim la wax nii da nga koy daal di saa ma ne ko nangam li ma ko wax du ne ko li nga gént nii nangam la am na dama lay firi gént ñu daanu yuuxu am na ko xam nee na ma yow lu ma jaaxal loo ma firi gént dama koy gis ma ne ko li ma lay wax dafa wér moo tax gént du caaxaan yéen di sa salam wax na ne am na xale yoo xam ne balaa ñuy dem wax na ne gént na ay yëkk nag ñu rendi wallaay waaw waaw si bañ demee ca xale yooyu dañ koo gañe si waay am de waaw wallaay nee na xare bu mës a dëng ma rek nga xam ne ne xare bi day gañe wala day ñàkk waaw te ci gént la ko yëg balaa ca dem am nañ defar xam na ne defar lañ ci day lay jëlee wallaay ndeysaan bopp jaar dem dëgg la yaa ngi dégg waaw yeneen ci bi wax na ne gént na ñu aji waaw dañ demee màkk xëy na bis na fa gént ñu aji yaa ngi dégg waaw ànd ak saaba yi ñuy aji moo tax gént dafa jar a xam waaw loolu stratégie si jàngale la du yént bi dafa xamul gént yàlla mooy jàngal jullit ñi waaw ñu dem ba Hudaybiya ñu négocier ak Quraysh yi waaw jubóowuñ ñu wàññeeku dëgg la wallaay ndeysaan yàlla mi ngi ñuy jàngal ne xaj gi dana am gaa waaye du biñ ko gisee nii du na ci aj ji lay am des na ndeysaan moo tax génn ma nga ko gis tey génn tey mu am ci weer wële mu am déwén mu am déwén jéeg mu am ay at ci kanam ba fu waaw si waaw man nga gën tey fii ak ñetti at ñeenti at waaw kay dëgg la yàlla mën ngaa gis tey nag ba set nga gis ko xam nga ni dana gént dara ci biir bërët yeewu bërët yeewu waaw si bari na lu muy am waaw gént ko gën a bokk gént nga xam da ngaa nelaw ba gént gi jeex ba nga continuer yegg yeneen wala nga dem ba ci ëllëg sax nga fàtte ko naa man démb dama am na lu ma gént mais sama xel ci génn voilà génn nit dafa am xam nga tax mu gént di fàtte loolu moom ci nit la nekk nit bu tëddee nelaw deretam bi ni muy puissance deret ji waaw day wàññeeku ni muy yéegee ci bopp bi day wàññeeku te cerveau bi mooy capté d'accord léegi nag bu cerveau bi tooyul lool waaw gént gi doo ko capté bu baax laa ilaa imaam loolu sew la loolu ci awal ndeysaan ndeysaan fajkat waaw da ngay jàng ci xam ko te man docteur laa ci wàllu faj léegi foofu den ci ñëw waaw léegi nag bu tëddee nelaw ba yeewu bëreet jóg ndax bu ne bëreet jóg mën naa daanu parce que cerveau bi feesul ak deret tooyagul dëgg la léegi deret yi day manqué c'est vrai bu ne bëreet jóg rek mën na fàtt daanu mos naa dégg li nga wax benn médecin bu ko wax mu nit ko bu yeewoo guddi warul jug rek dox war na toog tuuti doonte 2 minutes 3 minutes
ba kéem dëgg la soo tët imaam wax nga lu am solo waaw dégg naa médecin yi di koy wax léegi nag xol bi muy pompe bi yokk pompe te jaa gën a yéeg bu baax bu pompé ba cerveau bi tooy xepp nag nga foog nga tëdd noonu génn yi nga fàtt yëpp day ñëwaat imaam gis nga li nga wax nii même nit ki bu demee xelam daf koy nangu sa téléphone bi sax bu fayan boo ko taalee rek waaw day ñëwaat waaw mais doo taal nii taf taf rek même ay secondes mu gaaw tàkk normal il faut mu kii tuuti message yi ñëw wallaay ndeysaan gént nag noonu la mel li nga ni bu tëddee ba yeew bu mu jóg na tëdd rek dëgg la xoolee waaw xool néegam xool te tëdd rek 5 minutes 10 minutes rek deret ji yéeg bu baax ci bopp bi ba cerveau bi tooy rek ci automatiquement message yi wàcc di nga fàttali nit ci ay gént day ñëwaat ndeysaan su ko defee nit ki jóg toog bu jógee toog nag 1 minute 2 minutes waaw mu door jug taxaw mu soog a jug bëri taxaw na ku jug taxaw ne fàtt daanu rek loolu ko daanu dafa wala si waaw doomu aadama te maam li ko dëggal man léegi nag ma gis ko yow ci nelaw sax du xam sax fu mu nekk nii kii day tërëf waaw te bu noonu tekk rek am lu jot a ñëw waaw ndeysaan léegi nag nit sax bu même bu yeewoo ba toog tuuti sax liggéey moom mu def ay mouvement mais mouvement yu mu war a def waaw si yax yi dellu yax yi foq sëriñ yi dellu delluwaat waaw ndeysaan lépp lu war a dox door a jóg nit warut tëb wallaay ndeysaan nit warut tëb jóg nit dafa war a sàmm wér-gi-yaram wér-gi-yaram foog nga xam niñ koy sàmm wér waaw dëgg la bu ci yàlla àndee bu continuer danaa fi maye yoo xam ne ku ko saxal respecté ko wéré yi du la yomb feebar bi du la yomb noo dem pour nga dem hôpital daal du yomb waa imaam yow fan nga jàngee alquran maa ngi jàngee alquran dëkk bu ñuy wax Fass kër Serigne Mbaye Fass Serigne Mbaye Fuuta la nekk Fass mi ngi nekk région Kaolack département Nioro arrondissement Wack Ngouna communauté rurale Kër Maba Jaxu foofa nag dëkk bu ndaw bu den nag moom Kër Maba Jaxu googu dëkk bu ndaw bu den nag bu ñuy wax kër Serigne Mbaye Fass kër Serigne Mbaye Serigne Mbaye boobu rakk la ci Baye Niass moo ko Baye Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy baayam Serigne Mbaye moomu moo njëkk a nekk taalibe Baye Niass Baye Niass ootee faydu bi moom itamit nag sama benn rakk pap bu ñuy wax sëñ daara Alaaji Ñaan moo nekkoon taalibeem bi nga xam ne mu sësoon ci moom xidmaal ko liggéeyal ko mu gërëm ko tarbiye ko tarqiye ko di jaasaal ko su ko defee nag bi mu koy yawi mu ne ko bu la neexee nga dem sa kër baay kër mañaan bi sa baay sancoon wala nga ñëw Touba ñaan bi sa maama ko moom sa baay wala nga dem sama dëkk bee may naa la ko sama dëkk bee te kër Maba Jaxu fu yàlla kenn nekku fa soo fa nekk yow kenn daf koy moom foofu moom a gënal mu dem fa sancaat foofu juttee ko sanc Serigne Mbaye foofu nag kooku nag sama rak papa la ñu bokk ndey ak baay jàngal la ñu bare ci réew mi daal alxuraan gi li mu ci tasaare ci réew mi ak ci Saalum ak lu ko wër waaw ku ko def bëriwut ndeysaan jàngal na ay xalifa général tey ji waaw ak xulafaa yi biir Saalum wallaay ndeysaan ay kilifa diine yoo xam ne tey ji dëgg la ay seen xalifa bàyyi lañ dëgg la daara jooju leen génne si daara jooju leen génne Moustapha Niass mi président assemblée daara jooju la génne li mu jot Moustapha Niass men ko jàngee dugg rek ci daara jooju waaw fa la jàngee alxuraan laa ilaaha mun xam naa doomu Baye Niass la waaw fa la jàngee alxuraan ba mokkal aha Abdullah doomu Baye Niass la ma nga Nigeria waaw ba léegi ni ma nga Nigeria waaw fa la jàngee alxuraan ba mokkal lu mag ñett doomu Baye Niass fa lañ jàngee alxuraan Cheikh Serigne Mbaye Niass moomu di Serigne am itam waaw li ëpp ci ay doomam ci moom lañ jàngee kon daara ja am na barke ba ñu jël wit nag di tarbiyee sax seen baay ji sëñ daara alaaj ñaan leen yebal daara alaaj ñaan moomu nag dafa bokk ci suñu famille bii ñi nga xam ne suñu famille bi ñun dañuy tuddee ñaaneen alxuraan dañ leen tuddee ñaaneen alxuraan ñaaneen alxuraan ñaaneen alxuraan waaw dañoo yàgg ci alxuraan suñu benn maam bu ñuy wax Samba Ñaan moo jógee woon Fuuta mais oustaz man sama doom bi te ma koy indi foofu ci daara ji moo jógee woon Fuuta am nañ ci alxuraan bi li ñu fi mu ne nii karaama yàlla la moom te ku nekk da ngay mokkal alxuraan ma ne daara jooju ak képp ku fa jàngee sampaat daara macha allah doonu mu alxuraan moom ba dëgg yàlla mag ñi daal am nañ kas fu lool xam naa ni ndax maam Samba Ñaan moomu waaw dafa jóge woon Fuuta ñëw ci réewu olof yi mooy ki njëkk a xam ku jógee Fuuta ñëw ci réewu olof yi
ñu ne buur Jolof ñu ne buur Jolof wala buur Saalum moo ko fi indi woon waaw ngir mu ñaanal ko yàlla mu ñaanal ko yàlla mu nekk buur ayoom faju mu may ko alal mu dellu buur Saalum yëg ko indi ko ci réew mi moom itamit ñaanal ko yàlla mu ñaanal ko yàlla mu ayoom faju may ko jabar ba muy ñibbi ne jabar ji du ko mën a yóbba du fi mën a toog ndax këram ga waaye jabar ji itam bu njëkkoon boo daan ñibbi waaw day bàyyi soxna yi famille yu bëri noonu lañ tëdaaroowee mu bàyyi fa soxna sa mu ëmboon nag am benn doom bu góor mu waxoon ne bu nekkee góor nañ ko tuddee Abdoulaye bu dee jigéen Fatima nañ ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam yaa ilaha ndeysaan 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 ay moromam di rëbb ndeysaan benn paa gis ko làkk ñu ko yow kuy sa baay mu ne ko diw mu ne ko diw moom nga de boo xamoon sa baay da ngay jàng alxuraan mu dem jàng alxuraan teel a mokk alxuraan dem jàngi xam-xam teel a am xam-xam bi ko yàlla dimbalee nag mooy waaw sëriñ daara ba ko doon jàngal moo nekkoon xaadi réew mooma mu ne ko moo nekkoon xaadi réew mooma Jolof waaw mu daal di tukki ay nit ñëw fa di laajte masala ñu leen nekk fi mu indi leen ma àtte ko ñu indi ko mu àtte masala yi mu ko tuddee xaadi ñaan ñu tuddee ko xaadi ndeysaan moo jur Maajara ñaan mu jur Ablaye ñaan mu jur Maajara mu jur Ablaye mu jur Maxtaar Fanjaay Maxtaar Fanjaay ñaan moomu nag waaw Maba Jaxu ootee jiyaat waaw pour Saalum ñi mu oowoon ci la bokk ànd ak Maba Jaxu jiyaar bi Maba Jaxu génnee àddina moom mujj gi flambeau bi ak pouvoir bi ci Saalum ci wàllu jàngale yor daara ji moo ko yor Alaaji Abdoulaye Niass mi xam di bàyyi Cheikh al Islam suñu sëriñ di bàyyi Mahamad Khalifa Niass ci daara yi Maxtaar Fanjaay la génnee loolu la bind nee na Maxtaar Fanjaay mooy sama sëriñ bind na sax téere yi mu ko jàngal waaye mokkal alxuraan moom bàyyi Mahamad Niass la ko defee waaw waaye nag téere yi tax yu wax xam-xam moom ci Maxtaar Fanjaay la ko jàngee ba ci tafsiru Quraan bi mu jàngal doomam yi waaw man ko ba ci sëram yi man ko tey waaw ci Maxtaar Fanjaay la ko jàngee Maxtaar Fanjaay moom ñaan moomu nag mooy sama turandoo moo jur mañaan naxu ngir qualifié gi mu qualifié ci xam-xam ba nekk docteur ci naxu grammaire tuddee ko mañaan naxu moo tax ñu tuddee ko mañaan naxu ndeysaan allahu akbar Alaaji Abdoulaye Niass moo ko tuddee mañaan naxu moomu nag kenn ci ay doomam mu ñu wax Sëriñ Baaba Ñaan mooy sama waajur mooy sa waajur ndeysaan yàlla may ko xam-xam may ko wilaaya may na ko ci nangu ñaan loo xam ne kéemtaanu yàlla la kon moom daan na ñaan nii di faj sama papa li mu taal ci nit ci réew mi kenn mënu koo wax ñaan yàlla rek wax dëgg yàlla may na ko ci mën naa laa wax ne mën naa limal ñenn ñuy xam bokk na ci président assemblée bii ma tudd sànq Alaaji Moustapha Niasse waaw bàyyi ak sama bàyyi ñoo bokkoon lalu daara ca Koosi Koosi mu ci gannaaw Kaolack 7 kilomètres fa la Baye Niass njëkkoon a nekk Baye Niass fa la njëkk a nekk njëkk a nekk fa la commencé oote faydu ba fa sama papa di ñëw di nekk taalibeem dafa fekk Baye Niass fukki taalibe ak juróom-ñaar la am sama papa mooy 18e te bàyyam mañaanu moo ne ko demal ca Koosi ca Baye nga nekk fa gis naa mu nekk jant boo xam ne dana tàkk ba àddina yëpp xam ko laa ilaaha illa sama njaboot bu leen fekkee jiitu ndeysaan ba ñu bi muy ñëw fekk sama papa Baye am fukki taalibe ak juróom-ñaar waaw mu nekk 18e taalibe moo xaali ñett mu jur Moustapha ñoo bokkoon daara ñoo bokkoon lal waaw bi màggee na ba su papa commencé oote ci wàllu ñaan Moustapha juddu ay wax da ko indi ci moom ne ko maa bëgg sama doom ñi nga dimbal ma ko sa doom la dénk naa la ko mu ne ko bu subaa nga ñëw wax la ci moom lu leer nañ ndeysaan loo xam ne kenn du ko ji bët set xaali ñu ñëw ànd ak Habisatu Caam yaayam waaw ak Habib Caam nijaayam Habib Thiam mel premier ministre wala bokkut Habib Thiam boobu benn nijaayam waaw bu ñu ñëwee sama papa ne leen gisuma ko ci yoonu sëriñ ndax Moustapha Niasse maamam saabu nax moo njëkk a sañ ci Taïba Niassène gi bàyyi juddoo ci famille boobu la bokk maam Bëkkëri mooy maamam waaw kon mbokki Alaaji Abdoulaye ñoo ko jur kon Moustapha Niasse bokk na ci famille bu baax famille bi la bokk ah koo dégg mooy la bokk ci waxul lu wér ci famille Niassène bi la bokk pire maanaam kon jàng nasaraan bi mu jàng nasaraan moo ko kay bàyyi
ne bu jàngan daara waaw, bu toppan sariatu islamiya bi waaw dina am ko ko lépp wallaay sama ndeysaan papa ne leen gisuma ko ci yoonu sëriñ aha ci yoonu tubaab laa ko gis mhm dugal leen ko bu jàng tubaab mën na jàngi France bu ko jàngee ah dana tekki lépp lu di tekki ci àddina ndeysaan ci palak xaalis ak alal ak tur ak daraja ak siiw ak lépp aha waaye gisuma mu nekk président mhm waaw moo tax it yàgg Daa naa waaye dem de- élection de waaye wax dëgg yàlla lu ma wax kenn du ko déggul dindi aha samay wax ah kenn du ko dindi waaye gisuma mu nekk président mhm fu mu sama papa masa ne ah ay waajuram surtout Waaw. waajuram bu jigéen ah ñëw na fekk ko fa mhm ne ko suñ doom mhm sa doom mhm sama papa di ko ñaanal ah di bind di ko jox mhm dafa fay dem France Mm. mi ngi bind ñu koy yónnee laa ilaaha doomam la mën naa wax sama soxla mooy taawam aha moom bokkuñ sant waaw waaye ci wàllu mbokkoo Ah. ak kóllëre mhm ak sa doom yi wóllëre gu la gëm mhm fonk la dénk la doomam Mhm. nga di ko ñaanal samp ko ah daanaka Moussa mooy sama taaw papa wallaay ndeysaan dégg nga Mhm. moo tax fu ñu mën a day yow ne ah yi samay frère lañ aha mooy sama papa mhm day wax ji mhm bi mu commencé liggéey Mm. wax dëgg suñ kër gii ma jógee waaw fa jóg mhm keroog bi mu jotee jibooka ah ba loxo jóg ah suñ kër la ndekkee bi mu joteeg jibooka jiba ko waaw mooy seen coow la nga naan waaw coow la wax nga dëgg coow la siiwoon na ba loxo jóg mhm suñ kër la ndekkee fa la añee fa la ko wittee suuf ba wittee suñ ngoon fa la ko fekk laa ilaaha ñu ko sàll bi sang ko bu baax mhm takk ko jox ko bagage ne ko du man caw dara demal toog dégg nga wax ji laa ilaaha ak jar baax dama ñu wax almaay mëtaw Fall aha ca Ndar mhm ku siiw la woon waaw waaw kooku moom yaayam penn ñaan la yaayam sama jigéenu papa la mhm ñi ñu dénkoon sama papa Mhm. ñaan leen taal leen samp assuré seen mbir Mhm. la bokk mhm man tanoon jee kazalika ndeysaan yal na ko yàlla yërëm te jégal ko ko dénkoon sama papa ndeysaan ñi ñëpp sama leen ñaanal garanti leen wërsëg ak barke mais imam yow dafa mel ni sa papa yàlla may na ko ijaaba mooy ndax nangu dañ doon wax ne sëriñ ñaan du nit yàlla la billaahi wal kitaab déedéet waay ndar looloo fa xewoon ngir lan ngir ijaabaam nga xam ne ku mu ñaan rek yàlla daf koy dañ nangu naa wax ne sëriñ ñaan du nit yàlla la aaja bu fajuwut moo ko yëgul ah sama jigéen waaw waaw bu baax ndeysaan Adja waaw. pour mee la yàlla na ko daal yàlla ko yàlla yërëm amin yaa rabbal alamin allahumma amin doon dund dugg ci émission bi seedeb aha aha jigéenu almaami la waaw bokk ndey ak baay ndeysaan moom itamit ñu sama papa doon uufoon di leen toppatoo mhm la bokk mhm waaw mhm sëriñ ndax dañ doon wax ne waaw sëriñ ñaan du nit yàlla la laa aaj ilaaha bu fajuwut moo ko da ko yëgul aha ay aaj yàlla faj na ko bu mu yëg rek yàlla faj ko waaw di jaaw moom karaama yàlla la woon Mhm. karaama yàlla la ko yàlla defal mhm lu mu ñaan yàlla na nga ko def ci barke mais imam est-ce que moom xam-xam boobu mu aman est-ce que yow ijaaba gi mu aman est-ce que ki nga ko ijaab ndax est-ce que jige woon nga ko sa waajur yow est-ce que jige woon nga noonu sa waajur ijaab góor gi de du ma ne am naa aha waaye xam naa ne ah doomam laa aha mu jur ma ci dereetam aha ma bëgg ko aha bëggeel koo xam ne ah mënuma koo wax aha ma liggéeyal ko aha kenn maal ko aha ba mu gërëm ma ñaanal ma yàlla jël këyitam bind ko maas ko ah yëkkati ay Macha chèque Allah. jox ma macha lii lépp maa ko moom jox naa la ci ndigal Mhm. jox naa la ndigal ci ñaan yàlla mhm mhm boobu ba tey maa ngi koy doxal mhm man jàmm bu xew yi li may xeebu ah def naa dara ci dëkk bi de am na ñu ma ñaanal ñu tukki duñ jeex am na ñu koo xam ni dafa bëgg na tukki tukki ki jafe nga ñaanal ku mu mën a tukki am na ñoo xam ne dañoo fëgg bunt bu ne tukki të Mm. ma ñaanal la ñu tukki mhm am na ñoo xam ne dama leen a ñaanal mhm dañoo feebar ba sonn mhm wër fu nekk mhm wër Sénégal bay dem bitim réew mhm ñu indi leen ci man mhm daa seen bokk amul ñoom yaakaar mhm ma faj leen ñu wér mhm am na ñoo xam ne mhm wax dëgg yàlla nekk nañ bitim réew nekk nañ bitim réew waaw lépp jafe mhm ñu boole la ma ñaanal leen ñu ubbeeku mhm ubbeeku wërsëg waaw bayre waaw ku feebar aha ku am ay jafe-jafe aha ñu bëgg jëkkër mu të mhm ñi seen xam ne àdduna dafa metti mhm li ma ci dimbali ay nit xaw ma nu mu toll xalaat loo xalaatu defal naa ko ni loo xalaatu faj naa feebar yoo xam ne mais imaam nag am na nag yoo xaw a kii lu mel ni hémorroïde dafa sonal ñëpp fi mu ne murit teg ndoxam siti yooyu man yi gën a ndaw la ci man mhm day yooyu moom yu ndaw la ci man yooyu dama koy faj ay ci ay fan yu niiw mhm hémorroïde ak ndoxam siti ak niiw kattan ci wàllu góor dama ci yore loo xam ne def dindi la mhm naan léegi ci kàttanu yàlla mu dañ ah mhm naan léegi mu dañ léegi mhm
am naa ci garab ndoxam siti loo xam ne bu ko nit jëlee lu ndoxam siti bi foor boo ko jëfandikoo léegi mu dem. am naa ci hémorroïde loo xam ne lu bu ko nit jëfandikoo wee lu hémorroïde bi métti lu mu tar lu mu yàgg bis bi du dee si mukk dañu. waaye ma hémorroïde dëgg-dëgg lan moo koy war a joxe. xëy bàyyi hémorroïde buñ ne hémorroïde ab cër la. bu ne ci ndiggal doomu aadama. léegi nag nit ki su fekkee ne. dafay toog bu yàgg. foofu day sonn. sonn dafay infecté ci biir. ndeysaan ndeysaan di metti ndax dafa sonn ndax da nga koy dëj rek. jamono bu yor. loolu nag boo koy dëj fu wow. su ko defee bu yàggee. dafay ne ci biir di metti ba nga di ko yëg. su ko defee bu tey jii boo ñëwoon ne ndoj gi toog rek. toog rek yaa ngi koy sentir. commencé metti bu yàggee. mu génn def picc. léegi li mu njëkk mooy dangay tayalloo dangay tayal ba na sax. doo mën dara. foo toll tëdd nelaw ngay bëgg. da ngay ne ba yaakaar ne dañ laa liggéey wala dañ laa sëf. léegi nag bu yàggee. picc bi génn bu yàggee picc bi di génn deret. dem wanaan nag moom. ndeysaan xalaake da koy yemal. dem tuwaale doo ko sawar ndeysaan wallaay ndeysaan waaw. bu yàggee da nga leen di yërëm sa jabar doo ci mën dara. wallaay ndeysaan. boo amee jabar. doo ci mën dara. imaam loolu di jàmm di. musiba naaru laay boo amee jabar doo ci mën tus. hémorroïde kay li muy def moo tax nit ku nekk war naa fexe bu mu ko am wala su ko amee mu def lu gaaw faj ko mu wér. waaw ndeysaan. nit ki su ko hémorroïde attaqué ba sonal ko. mun na fexe ba sàkkarat jóg. laa ilaaha illallah yal ci yàlla wala buy jug du jug bu am njariñ. du am njariñ ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. bu amul benn njariñ lay wallaay ndeysaan. te loolu moo gën a soof ci nit. dëgg la wallaay. ndoxam si itam noonu lay def. dafa ndax sa deret ji lay saboté. su ko defee. nit ki ndoxam siti ndox la. muy diggante deret nit ak der bi jàpp. moom ndoxum siti. waaw ndoxum siti nag dafa mel ni ñaare ku ko amul yombul de. waaw koo gis rek ñaar dafa mel ni parce que moom la ñëpp di jàmbat. moom la ñëpp di jàmbat man nag li ma ci yor. kenn du ko naan bis bi te wérul. ndoxam siti mi su yéegee ci bopp bi. bopp bi di métti di tàng ba di métti. ndeysaan. su ko defee su yàggee bëri di xesan. xonq curru. su wàccee ci biir bi lay tàng jër fo biir bi lay tàng. ndeysaan waaw mel ni di jooy yooyu. di jooy. waaw ndeysaan dégg nga biir bu yàgg day am air. su wàccee ci tànk yi métti. bu yàggee. mu commencé génn def ay putantaan. boobaa nag développé na. ba yegg ci beneen niveau. boo xam ne. niveau boobu. moom la ñuy wax kurabët. kurabët waaw kurabët. kurabët la tudd Kajoor. Saalum ñu ko kuli. kuli ndeysaan. kuli googu nag. bu développé. mooy dem ba nekk ngaan. et mu ndoxam ngaana boo gis. ci ndoxam fit la commencé. ndeysaan ndeysaan. bu dee jigéen nag. su ko amee. dafay yàq ëmb. dafay yàq ëmb. moo tax jigéen gu nekk. war naa fexe mu am hémorroïde. waaw jigéen su amee ndoxam siti. suy ëmb yàq war ñoo xam ndoxam siti la am bi. wallaay ndeysaan. mu traité ko. parce que feeg ndoxam siti bi dañuy ëmb dara tuur. ndeysaan ndeysaan. da koy yàq. ndeysaan. su ko defee ndoxam siti ak hémorroïde. ñoom ñooy ndayi feebar yi. léegi nag mu desaat niw kàttan ci wàllu sëy. xam nga niw kàttan ci wàllu sëy. dafa doy waar. dafay dab nit. dafay dab nit. waaw xam nga benn rek moo dul dab nit mooy yomb wala yaasu billaah yàlla na ci yàlla musal. yoom bu dalee nit bu ko nit da koy judduwaale. nit da koy judduwaale yoom. yoom moom bu ñu ne yoom rek. mooy ba nit ki judduwaale. loolu nag bu yaay amee seetlu ci doomam da koy xam. da koy xam waaw bi mu ne xale waaw dëgg la. bu taxawee di saw. sàkkare bi day jóg muy sawul fële. su fekkee dafa judduwaale yoom. ci ron tànk bi rek. lay saw. ndax sàkkare bi daraay jóg du ko mën. dara du jóg walaay ndeysaan. bu amee seetlu. daf koy xam. léegi nag ni kattan ci wàllu sëy. baaxul. ndax jigéen ñi. yéen bi nee na. na ngeen takk ci jigéen ñi. te bu ngeen leen takkee. na ngeen jaxasoo ak ñoom. bu ngeen jaxasoo ak ñoom. na ngeen leen satisfaire. te loolu nag oustaz. mooy li wér. waaw way mais jigéen ñi est-ce que kenn mën nañ leen satisfaire. waaw boo leen mën leen a boo leen mën satisfaire 100%. waaw nga satisfaire leen 80%. waaye doo jël ay jigéen génne leen seen kër yaay. seen kër bàyyi indi leen. te mënoo ci ñoom dara. tey tamit
yow mais imam est-ce que du man dama jàpp ni dund bi ni dund alimentation yi ni jël est-ce que du moo tax nit ñi léegi ñoo xaw a mel ni lu néew kàttan comme li ni alimenté li ni dundee fa laa jëm si xam nga dund bi baaxatul lekk yi baaxatul garab yi baaxatul na ma yàlla baal hôpital yi baaxatul garab yi baaxatul hôpital bu la Macky Sall dégg nga xam hôpital yi baaxatul maa la ko wax waaye li ngay wax waaye Macky Sall garab dafay yi dégg baaxatul docteur yi baaxatul lekk yi baaxatul xam nga luy pexe ci lekk tey faju ci lekk tey faju lekk kon ñàkk faju daal wóorul waaye lekk tëdd feebar léegi nga feebar da ngay lekk tey faju te xam ni ngay lekkee tey lekk lu lekku tey lekk bañ a jiital lekk gu neex sëñ Cheikh Diagne si dafa waxoon mu ne Al Maktoum ndeysaan yal na yàlla doole ko leer amiin ya rabbal alamin dafa waxoon mu ne nit ku ñuul ba bàyyi dugub bi ñuul waaw ak ndox mu ñuul ci la am problème waaw ci lu noppee wér te nee na neex ci put baax ci biir bëriwul amul fenn walaay ndeysaan sax amul yaa ngi dégg walaay ndeysaan tey ji am tuuti xaalis rek topp sa ndeyjoor rek ñu bëri leen gaare walaay loolu ndeysaan ci la bokk te nit su amee yaram moom gereese gerees gi bëri ci yaram bi nekk fu nekk ci yaram bi deret ji day am problème circulation ndeysaan ndeysaan te sëy waaw 80% deret la ku sa deret wér rek nga yëg sa normal am connexion xamul nu ñu koy waxee ndeysaan waaye ku sa deret wérul doo mën dara ndeysaan walaay doo mën a ndeysaan doxal dara walaay ndeysaan kon góor dafa war a wér góor dafa war a dëgër góor dafa war a am kàttanal sëy saaba yi daal lañu wax ne yow yàlla ñu bàyyi suñu kàttanal sëy ndax mooy suñu àddina te sëy jaamu yàlla la tey jii góor gu takk soxna indi soxna ci kër gi soxna si bu xëyee boo defalee ndékk yàlla bi ne ko tiyaaba benn mu jox la ndox nga naan yàlla bi ne ko tiyaaba ndeysaan mu sàng ba set sànce xol la ree nga kontaan yàlla bi ne ko tiyaaba walaay mu ndeysaan tànqal ndox nga sang yàlla bi ne ko tiyaaba mu fóotal la am set bi ne ko tiyaaba mu ñëw akoo daal la ba wax la wax ju neex sa xol set yàlla bi ne ko tiyaaba mu toggal la añ yàlla bi ne ko tiyaaba mu toggal la reer nga ne bu yàlla bi ne ko tiyaaba ngeen sëy yàlla bindal leen ay tiyaaba laa ilaaha nga pare goo dem ci fa ngay sangoo ndeysaan ndeysaan sangu janaba topp ndox bu ne bàkkaar yàlla bind to imaam na yaa ngi fa am solo waaye ñu ngi ni wax ni heure bi jeex na ndeysaan fi nga nekk moom bëgguma ko na ndokk waaw loolu waaye jaamu yàlla dëgg li naa lu neex du doy xam naa nii waaw ndeysaan fi nga nekk moom dafa am solo waaw rawatina ndax parce que góor ñépp moom la ñuy jàmbat léegi góor ñi tam li ma ci gën a jaaxal mooy ay xale yu ndaw ay 40 ans presque 30 ans yi ñoom ngay dégg ñooy dem pharmacien di jënd ay ndeysaan ak yeneen ak yeneen képp kuy jëfandikoo garabu pharmacie ci wàllu ngóora garabu pharmacie du naturel dafa am benn dose buy dugg ci mu am lu mu forcé waaw nit ki yëg boppam bu loolu bu dose ba jeexee mu jeex loolu da ngay dem ba nga xam ne soo ko deful doo mën a yëg loolu tam mooy si waaw baaxul moo tax baaxul te loolu da ngay dem ba yàgg sax soo ko defee tey dootoo yëg dëgg la soo ko defee yëg defal ko yëg waaw bu yàggee boo ko deful doo yëg bu yàggee nga di ko def doo yëg ndeysaan xam nga nu mel bépp garabu tubaab sabootiwu ma garabu tubaab waaye bépp garabu tubaab boo jël doo ko arrêté bu yàggee duut la fa dëgg la walaay ndeysaan walaay ndeysaan ñëpp d'accord dañ walla sëñ Maxtaar heure bi jeex na tak ndeysaan guddi na yaa ngi wan fu am solo nag bëgg nu la wan a dog sax waaye xam naa ni comme que li naa yoon jeexul waax si dul jeex comme que lu mu ci doon rek das koy leb rek ba ajuma bi dellu siwaat parce que heure bi jeex na tak incha allah bu koy fa mbokk yi seen émission xam sa diine la woon ñu àndal ak sunu sëriñ sunu mbokk mu ni sëriñ Maxtaar di ba yàlla may ko nag mu am ñaari xam-xam muy ci xam-xamu sareexa gis nga ci la door leeral na leen gàmmu la ca nekk indi na ay alxuraan wane ne gàmmu dagan na parce que sunu borom subhanahu wa taala moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dinaa la nettali xissa yi yonent yi la jiitu woon ngir ñu yokk la courage nga xam ni kat nga gën a yokk sa ngëm yàlla nga gën a dëgër te boo demaatee ba ci biir am na yeneen yu mu koy nettali waskur fii kitaabi Ibrahima fii kitaabi Maryama loolu lépp pour yonent bi gën a am kit mu ni ko dinaa la nettali ci ñoom yu bari pour nga mu amal la njariñ mu ni
aay yooyu boo ko déggee dëgg-dëgg rek war nga xam ne kon gàmmu dagan na gàmmu lu am solo la. mu indiwaat yeneen leeral ni même bu dul woon sax waxtaan gan fay waxtaane jullit ya fay daje rek nga xam fa sa moroom jël numéro am ëllëg ngeen di coordonné boobu te ci gàmmu ga rek ngeen daje woon mën naa dem ba ngeen tuddante ci doom mën naa dem ba may la ci jabar wala nga yow nga may ko ci jabar saa su ne nga naa diw de gàmmu Tiwaawan laa xam ne wala diw gàmmu Kawlax mu ne mbokkoo googu di defaroo rek tax na ñu ne kon gàmmu dagan na yépp Sëñ Maxtaar indi na ko ci leeral. bi nu demee ba ci lu mel ni tariqa Cheikh gis nga lay yi mu indi layil na ko layil yu wér ci ay texte alquran ay hadis saxiix yu wér yoo xam ne pour wane ne kat tariqa tijaan tariqa bu wér la yow mi ci jàpp na nga ko téeg sa fukki loxo bul ci dengi mukk parce que lim lay wax li la tariqa bi diggal lépp alquran la amu ci dara lu ci dul alquran te Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif waxan na ni bu ngeen déggee ñu wax ci man dara wala nga gis ko na ngeen nattale loolu ak balance su sariya mu ni na ngeen xool li ma wax bu amee différence ak sariyatul islaamiya rek ngeen xam ne loolu waxuma ko doon ma ko waxal pour wax la ni rek tariqatu tijaaniya lu am solo la. Sëñ Maxtaar kontaan nan bég nan lool waxtu yu moo xat li ci bopp beeg li nga bëgg a leeral lépp xajul ci benn émission xam naa ni maa la forcé mais li nga bëgg a génne dëgg xajul ci benn kit mais nan ñaan yàlla indi leb nga fi nag benn ndax yaa fi leb isra wal mi'raj incha allah danaa ko leeral yaa ko leb ndax biñ ci duggee nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem am na nombre yu minutes yu mu dem aller le tour nga ni yàlla daa téye lépp ne nag loolu xaju fi yaa na ko dox daje yaa na ko jox dog daje àjjuma bi di ñëw kon xam naa ni yéen it na ngeen teg foofu seen baaraam ngeen noté ko isra wal mi'raj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom invité reer mu jóge fii jaar baytul maqdis ba fa mu demee Serigne Maxtaar incha allahu dina ko indi àjjuma bi bu neexee yàlla waaw bu ko defee imam xam naa ñu jox la rek nga tàggatoo sant mboolem caare yi nga mbokk ya nga jóge woon ak mbokk yi la doon seetaan moom it rek incha allah ñu daal di jéem a tëj. waaw ñu ngi sant yàlla. ñu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm mboolem auditeurs téléspectateurs yi. comme ni ñu ko waxee woon di gërëm borom télé bi. may nañu occasion bu ñu mën a jàllale xibaaru diine. te loolu lu am solo la. initiative bi. bu am solo la yàlla ko yàlla fay. allahumma amin. di gërëm ñi nekk ci télé bi yëpp di ci liggéeyee. di la gërëm yow Oustaz Mouhamed wax dëgg yàlla. fexe nga ba luqati ma te man léeg-léeg gars yi na ma demal bàyyi leen ma fii rek. ndeysaan walaay. ñu gërëm sama waa kër. samay soxna. ndeysaan sama famille. sama mbokk taal bi nga xam ne maa leen yar jox leen wirda. maa leen tarbiyaal ci tariixa bi. ñu ko waaw. walaay ñu bëri maa leen jox wirda tarbiya leen. allahu akbar tey jii royukaay lañ. ndeysaan. waaw royukaay lañ. ñoom ñëpp itam. ñu ngi ci dëkk bi. ñu ngi ci àll bi. wax dëgg yàlla ay taalibe yoo xam ne ay royukaay lañ. ñoom maa leen di gërëm di leen ñaanal yàlla. di gërëm waa Caaro yeeg waa Pikine ak waa Ginnaaw Raay. nga xam ne fa laa dëkk. di nuyu mboolem xolofaaw yi ci réew mi. di leen ñaanal yàlla. di ñaan ci yàlla réew mi yàlla def ci jàmm. amiin bu jàmm amee. wépp yiw dina jàppale. bu jàmm amul. benn yiw di jàppale. waaw lu may jàmm nag. lu may jàmm. mooy di jëfee jëf ju indi jàmm. comme. lu mu mën a doon. ci réew mi. nañ ko waxtaanee. diisee ko. te teg ko ci dëgg. dëgg mooy may jàmm. dëgg mooy may jàmm. dëgg la. dëgg. mooy may jàmm. ndeysaan. xam nga féewaloo. ñàkk tegu ci dëgg rek moo ko indi. ak bëgg loo mënta am. waaw ak laaj loo warta am. ak téye loo warta téye. ndeysaan. allahu akbar sëñ Maxtaar. ak xañ ñi daa xam. yii mënut a am ci pëcc jàmm di am. déedéet wallaay ndeysaan. biir yëpp nañ ko teg ci yoon. nañ ko tegee ci yoon. kii laaj na laaj lu mën a am. lii yaa xam tamit nañ ko ko jox. lépp loo gis nañ ko waxtaan teg ko ci yoon. képp ku war a nekk président. yàlla bind na ko si ñu ne ko. dara du ko dindi. dara du ko dindi. sa morom mënu lu ko xañ. kenn mënu lu ko xañ. waaye soo bëggee soo nekkee président ba pare. waxtu bu war a jeex yàlla bind na ko. ki la war a remplacer. yàlla indi na ko. sànq tudd nañ Firawna. waaw ba mu defee li mu def yëpp. ba war a jeexal na tàkk. mënu ci dara. rey na ay junne. wallaay ndeysaan teewul bi fa bis jeex. wallaay waaw. dégg nga wax
nit ku war a falu ah ala kulli ayan dara fal ki falu waaye nag ki war a falu na xam ne falom day jot mu door a falu du damay falu tay de munul mënut a nekk ba jotul doo man ne falu te waxtu jotul soo bëggee falu te waxtu jotul nag problème ngay mujj am ki nga xam ne nag dafa falu ba pare yàlla sa fal fii lay yem nga ne ma du fi yem problème ngay am ki nga xam ne nag moom yàlla waxut ne du falu mu ne danaa falu problème lay am ndeysaan kon yëpp ci yoon ndeysaan ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal Afrique yàlla may leen jàmm ñu juboo nekk ci benn liggéey avancé dem ca kanam d'accord tey góorgóorlu ci xam-xam yéen bi nee na man araada dunya fa alayka bil ilmi man aada axira fa alayka bil ilmi man aada wama fa alayka bil ilmi ndeysaan wa man araada al ilm fa alayka bil quran ndeysaan allahu akbar waaw mooy dëgg de ndeysaan soo te imam waaw imam nga mosatu yow fi mu ne suñu mag ñi ku mel ni Seydi Hadji Malick Baye Niass ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba fi mu ne yow ban jàngat nga am ci ñoom ak ñoom seen liggéey ci ndax réew mi ñoom kii nañ ci sama jàngat bi ma am ci ñoom dafa rëy dañoo man am naa yaakaar ni ñoom jàmbaar lan di ñoom kenn ku ci nekk boo ko jëloon waxtaan te ñu koy waxtaanee lu mu gàtt gàtt mën nga fay wax tamasa su jaaw mooy laal nga jàmbaar ko tey jii ñoom dañ fay fekk ay buur yoo xam ne ay ceddo la ñoo yor jaasi armée di xeex di reen di seen biir waaw di coup d'état ñaata buur ñoo fi yëg guddi dem dal ci benn dëkk taal dëkk ba rey nit ña walaay boo jekkee buur ba jàpp ko daal di idif gox booba nangu ay gitt nagi jàmbur tubaab bi ne fii tamit yor ay kënoo ko ay mbaq dóob di jaay doole jamono jooju ci la fi Cheikh Mor Fouti yu nekk ci mu jóg dundam ci la asmal feeñ walaay ci la Alaaji Abdoulaye Niass feeñ ci la Cheikhul Khadim feeñ ak ñeneen ñi mel ni ñoom bañ ñëwee wutuñu alal wutuñu nguur dañu ñun yàlla lañ soxla soxla wuñ nguur ñu alal soxla wuñ suuf yàlla lañ soxla ñu nekkal yàlla fay leen nekkal leen ñoo samp daara yi ñoo tabax jumaa yi ñoo tabax jàkk yi walaay ñoo defar ñi fi baax walaay ndeysaan ana ceddo ya sama papa daf maa waxoon ne jant àddina ñetti jant la janti àddina ñetti jant la waaw jantab ceddo jantab tubaab jantab sëriñ xam naa moom itam ci am mag la ko jëlee xam naa la mag moom ba mu ko koy wax daf ne ko jantab ceddo bi ngi waaju soo te ana ceddo parce que jeex na am parce que walaay buuru ceddo dafa amati amatul walaay waaw jeex nañ jeex nañ walaay ndeysaan ana 50 jëm 60 walaay tubaab bi ñëw faxam la walaay waaw waaw mu ne ko jantab tubaab mi ngi ci diggu njolloor xanaa boobu colonisation moo fi ne tubaab doole yoon amita dëkk bi walaay waaw di def lu leen neex seen diggu doole mu ne ko waaye dana mos a suux mu ne ko jantab sëriñ la day door a feeñ walaay fenk xam nga nag jamono booba ci almal di oote bee waaw ci la Cheikh Bamba di oote ci la Alaaji Abdoulaye di oote bee ci la Baye commencé oote wala oote gut sax jamono yooyu nag ñu def ab diir jantab ceddo fay suuf tàgg jantab tubaab colonisation am waaw mu jeex tàgg colonisation jeex tubaab bi jógee fi wala yàlla yii yàlla nangu seen ñaan nangu seen liggéey gërëm leen samp leen jox leen mbóot jox leen ndigal ñu oote ñi nga oot ni ñu uy la yombul de déedéet bu ko na ko def toog sa kër rek di jaamu yàlla bi li wax nit ñi ñëw di la jox seen bopp déedéet waaw ñoom seen loo ci ndigal la wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi ndeysaan ñu topp wallaay siraajan muniiran wallaay ndeysaan yàlla ba la di oote sama ndigal su boobaa nag wallaay yàlla boo lay niital booy woote wallaay mu doon digal mu deen wallaay ndeysaan waaw dégg nga waa ji xoolal ñoom bañ fa jógee teemal xoolal ba fa jógee ñu teewoon mel ñu ko jàkk duggoon tawax baaxu seng bordaas wallaay xool tey ji teewoon ni mel ba mu fi jógee xoolal
kilifaam bu tedd bi ko uutu sëñ Babacar Si Mansour ndeysaan sëñ Babacar Si waaw sëriñ Babacar Si waaw ndeysaan waaw xalifa ndeysaan waaw waaw wallaay yokku daayira yi def lu ne ndeysaan ak njàmbaaram wilaayam ndeysaan wilaayam def bu xadam yi ndeysaan siyaar général bi mu samp ko wallaay ndeysaan su jógee yéen xilaaf waaw mam Abdou Aziz Dabakh ndeysaan bal xaw mee toog mais yàggul une semaine la toog ndeysaan waaw daara yi wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ba tey jii ji ngi tabax ay université tabax ay jumaa yoo xam ne mooy dàq ci Afrique wallaay ndeysaan wallaay sëñ bi loolu mooy nitu yàlla xoolal tey ci Cheikhul Khadim tubaab yi ñu ne jàpp nañ ko wallaay tubaab dañ ko mën a gis ba di ko jàpp déedéet wallaay ndeysaan dañ ko mën a gis ba di ko jàpp déedéet jàppuñ ko déedéet dafa doon def rek yàlla indi oto bu ko yóbbu na liggéey wallaay waaw waaw ñoo ko indiwaat wallaay ndeysaan dégg nga wax ji Cheikh Al Islam xool jamono ji mu oote 1930 nga am 30 ans di oote tubaab bi ne fi wallaay ndeysaan bañ ku dajale ay nit ne leen man sax waxuma la Sénégal waaye Afrique yëpp laay boole dajale leen ndeysaan dem Mauritanie dem Mali dem Nigeria dem Ghana dem Nigeria Burkina tubaab bi ne mu fekk leen fa dajale ay wallaay millions ndeysaan dugal leen ci diine ji te ku saqat yàlla yóbbu laa laaxira ba tey jii foo taxaw ci àdduna ni góor yàlla yi Sénégal yi toll doo gis benn góor yàlla bu ko toll fenn déedéet wallaay ndeysaan xoolal tey daa alquran yi ñu samp tey ci alquran kër goo fi dem xoolal ñaata nit day mokkal alquran par weer par at mondial bi ci alquran kay ñi ko mokkal xam nga ni Sénégal léegi ñooy te ñoo ngi génne ci kii bi ci tarixa yi kër yi tarixa yi ki leen génne wallaay ndeysaan tarixa yi ñu jëm a contre fa leen génne waaw te donte ni Makka sax nag fa la alquran ja wàcce waaye gis nga léegi football lañ bëgg wallaay ndeysaan Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon na ko wax mu ni makkaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ñooñu gën mag ñoom léegi football lañ bëgg jënd ay jours yu cher ñun yàlla may nañu ay doomi alquran wallaay ndeysaan ñuy tare wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan macha allah allah ndeysaan suñu famille doo toog semaine ñaar suñu doomi diw tari ma ngay tari kenn du ci am fukkaat déedéet wallaay kenn du ci am fukkaat ndeysaan ndeysaan léegi suñu famille bi léegi ñëpp dëgg la ñetti at ñu jàng alquran tari macha allah macha allah ndeysaan fa tabar ko lay wax buñu tari alquran pare wallaay duñ mat sa jànkam wallaay ndeysaan duñ mat sa jànkam soo tët maa ngi doon lire ci Fathu Rabbani wallaay ndeysaan kër goo dem lañ fa wàccee ci mbaax ak alquran ak diine ak njub ko ne benn kër googu la Sénégal am rek laa doy na sëkk wallaay ndeysaan muy Tiwaawoon muy Medina Baye muy Touba ak fu mu ci mën a doon soo tët benn kër ci nekk laa macha allah imam nga tàggatoo sant say sant nit ñi ndeysaan Sénégal am ci doy na Sénégal doy na wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan yàlla non mag ñi dañoo liggéey mag ñi dañoo produire te gis nga ñi fii ne fi yëpp di mbal-mbali nañu wax kenn kuñ defar kenn defaruñ ko defaruñ kenn déedéet dégg nga kenn ku nekk ci mag ñi defaroon koo xam ne mën naa defar jamono kenn ñin defar xool ku mel ne Seydi Hadji Malick boo demee defar ñëpp laa wax de région Ndar ku fa samp ma nga fa samp sëñ Rawaan Ngom moom rek mën naa boo demee Pire ma nga fa samp Ahmed Cissé waaw foo dem ci gox yi samp nan fa waaw Cheikh Ibrahima Niass moom it noonu Cheikh Ahmad Bamba moom it Cheikh yi gi daara ji bañ koy samp kañ la waaw mooy daara ji tubaab bi taal lañ ko wallaay ndeysaan way te xoola léegi daara jàng fa wallaay alquran dafa wax ne yuriduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaay wa ya'ba llaahu la ca wallaay ndeysaan waaw waaw wallaw ndeysaan wallaay ndeysaan aaya bi tontu nañ ba pencam yàlla yàlla nee na am nañu jóg taxaw temm ne dañuy fay leer ak yàlla yàlla mu ne maa bañ dëgg la du ko mos a fay wallaay ndeysaan dëgg la waaye loolu am dëgg la sama leer dafay mat sëkk fanee laa dégg ko koy wax ni Omar Sall noppalul at mu jot nga naa gàmmu te tey leen gën a mën a gàmmu damay dëggal comme li nga wax rek xam nga léegi ñeneen gàmmu bi daal parce que yéen bi defu ko waaye conférence bi daal yéen di ma fa conférence déedéet ndax ma ñoo tàntal yéen di ñëw kaay conférence déedéet teg séer yi photo yi bi yéen di ñëw toog non wallaay ndeysaan wallaay waaw mu ne waa léegi tamit waaw est-ce que mas naa am déedéet pourtant ñoom ñu ngi koy def kon kenn na ñoom nañ nangu ne seen ñàkk xam non ñoom seen xam-xam moo des bi daal déggul daal ñoom dañoo déggul kuréel waaw dañoo desee dégg nangam ñu ñooy kuréel sàngam waaw nangam lañ waaw waaw ñun daal ñooy genre association la daal ñooy sunna di lu ma rek ku bokk ñun yaa am xam-xam yaa ragal yàlla yaa dégg alxuraan yaa dégg sunna ku bokk ñun loo baax
doo ñoo koy dañ lay takk fi dañ lay wéde ko ab yéefar kay la ñuy def sax nag it léegi mu loolu moo gën a xaraam am sëriñ bu baax bu mel ni si Malick topp ko mu tegal ci yoon wallaay ah am sëriñ bu mel ni Cheikh Bamba ak jàngaleem ah topp yoonam ah ak topp ñuy takk fii daate ah di ŋàññi jullit ñi di noonu la jullit ñi ñun ñoog loolu lu ci gën te ñoom ñu xamoo ñoom ñu mën a fen lañ xam nga loolu waaw fen rek lañ man duñ wax dëgg jamais dëgg duñ ko wax seen mbir daal mooy nañ ayebal jullit ñëpp takk fiir leen yéeféer loole na ñu yàlla ba mu yónnee yéen ba léegi ñoom rek ay jullit déedéet ñoom rek a baax ñoom rek am xam-xam mag ñu baax ñi kenn ku nekk ci dundam ñaata nit a mokk alxuraan ci loxoom ñaata nit am xam-xam ci seen loxo waaw waaw ñaata nit lañ yar ba ragal yàlla see àlli turu jël ko waaw waaw ku koy Seydi Hadji Touré walaay Seydi Hadji Malick ah Seydi Hadji Malick Senghor may na ko oto mu ne gaar leen ko foofu waaw Senghor dafa ko joxe ay oto yu bëri jox ko kilifa yu bëri waaw gaar leen ko foofu man nag xam naa ne du mujj dugg sax xam naa ne ndeysaan su may dem jàkka ja may dox su may dem toole ma sama boobu rek walaay ndeysaan ba déwén ci dinaa sëñ bi Senghor mu ngi yónnee mu ne oto yi maanaam da koo defoon bor daam dana ko lebaloon mu ne man lebu ma ñaanoo ma dem ma oto sax dugguma ci ba tey su ma dem jàkka ja may dox mu dem toole may dox walaay ndeysaan te leen delloo ñoo ragal yàlla ñoom yàlla la mën yitte la nit ku ragal waa léegi ñoom nañ génne kenn ku baax mënuñoo génnee kenn ku baax ak ku ragal yàlla kuy sos rek kuy kere rek kuy tooñ waaw kuy tooñ rek waaw di xaste walaay ndeysaan kuy féewale jullit walaay ndeysaan loolu moom rek waaw walaay yee fitna rek ci loolu lañ nekk duñ ci am ndam déedéet duñ ci basa am déedéet yàgg na tam duñ ci am ndam walaay ndeysaan xibaar bu am barke doo ko gis déedéet non non waaw parce que ñoom non non waaw parce que yàlla taxu leen di wax daal ak kii daal am barke walaay waaw ndax mag ñi ñoom li nu liggéey ma ngay mer walaay waaw walaay koo ci ay muta saddit lañ walaay loolu ñu ngay taral walaay waaw nee na képp ku diidal sa diide balaa nit ñi onk yaay ñu ko onk diine duñ ko onk déedéet walaay ndeysaan duñ ko xuloo walaay ndeysaan ak diinu nasiha walaay waaw laayante biir la diine du noonoo déedéet julli waxta noonoo mborom julli non walaay ndeysaan boo gisee mu def safaan sax dama laaya ko biir dama laaya ko biir dëgg la te dëggul dégg comme li nga wax sànq waskul walaay moom mi ngi nett li xibaari Moussa walaay ndeysaan walaay ndeysaan kon ñun duñ nekk suñ xibaar yurunt kay loolu ko fi defee kay walaay ndeysaan borom gis nga loolu ñoom rek ci nekk nag boo génnee fii sama nga xam yi waaw ay gàmm bi daal yi nit ñi passé ba passé na fa walaay waaw dafa tardé walaay ndeysaan ay gàmm bi daal ak ay tarixe bi daal dëgg la walaay bari problème dana tardé walaay ndeysaan julli ñu war a ne yar nit ñi ñu baax mel li ñu war a mel julli ñu def ñoom jikko yu baax am diine takkoo njàpp di julli ci waxtu bu baax bëggante ngir yàlla soppante ngir yàlla nekk ay xarit nekk ay ñu soppante ñu man sama koñ dimbalante walaay ndeysaan lijjanti ba ci ebaat walaay yoon jullit nga rek man sama waay la walaay ndeysaan walaay waaw loolu la yoo xam ne balaa ñu may xam ci loolu dama romb bu soo tet macha allah imam ndeysaan walaay waaw man wala man sama mbokk jullit ngeen rek walaay ndeysaan dëgg la loolu am xam ci loolu dañ maa fonk jox ma ñaari loxo xam ne kii li muy oote du affaire kuréel gi wala kuréel gee déedéet walaay ndeysaan man nekkal jullit rek nekkal jullit walaay moo am solo waaw sax daara wax ne nit ba mu nekk nit sax nga nekk nit ba ngay nekk ay mbokk nee na man affaire tijaan ñaari la sa sama xel daj ci bis bi su may laaj ngoon ci des kenn laaj jullit ñi rek ba ñëpp dëgg la walaay ndeysaan pour jàngale waaw même mag ñi loolu leen jàngaleet nag noonu ne mag ñëpp meloon waaw mag ñi noonu leen andewoon buñ fi ñëwaatee dinaa la wax seen diggante ñoom ñëpp lu bëree incha allahu ñëpp mën nañ ko jariñ incha allah bu neex yàlla ñu ngi jéggalu ci guddal gi ñu ngi gërëm borom télé bu baax a baax ñaan yàlla ak équipe beeg ñëpp ndeysaan yàlla yokk télé bi ba fépp fu bëgg mu yegg yàlla na fa yegg allahumma amin barke alquran amin ya rabbal alamin yàlla Muhammad sallallahu amin allahumma salli ala sayyidina amin macha allah Serigne Makhtar macha allah ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu boolee ñu ngi koy sant bu baax ndax ànd ak yow moom njariñ la ci fànn bu nekk ci njariñu diine ci tarixa bi ci njariñu àddina ci wàllu façon bu nekk daal macha allah daal ñoo ngi sant daal sunu borom mi nga xam ne moo nu boole
ndax am na koo xam ne xam ko moo gën ñàkk koo xam. dëgg la waaw di wax ni yàlla baax na daal bi nga kit mais bu la yàlla boole woon faneen dañ lay jëli indi la. dëgg la kay waaw nan ñaan yàlla may nu ci kanam. incha allah sëñ Maxtaar ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ko ànd ak wér gu ànd ak sutura ak teraanga ak jàmm masa allah li nga fi wàccee yàlla na ko jullit yi muurloo indi nga fi xam-xam bu am solo bu ko fee mbokk yi ñu sant leen rek gërëm leen di leen wax ni émission xam sa diine baaxoo am ajuma bu jot fii ci Jama TV ci di commencé 21h ba 23h donte ni fan yi moom yàlla dogalan ndeysaan dogalan ngànt ñu tukki woon ba macha allah daal ñu xaw a gëj ñëw ñoo ngi koy tuub nag di ko jéggul ñi nga xam ni daan nañu dàkk ajuma bu jot ajuma yi ngeen ni gisul woon ngeen xam ne du woon suñu coobaree bopp yàllaa ko bëggee woon noonu ginnaaw bi loolu paas nag ñoo ngi nuyu DC muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal moom it gudd fan ko ànd ak wér sëñ Maxtaar li ma la wax léegi rek DC buñ la néewul mooy DC mënoo koo xam wallaay ndeysaan ci modestam ci woyefam ci fonkam nit ci fonk employam doon daal macha allah. li ma la ciy tegal daal mooy. képp ku mel noonu jiite entreprise. wala société. fa nga jiite moom dana jëm kanam. boo demee ci dëkk tubaab bi. directeur yi société yi. entreprise yi. ak usines yi. ñoo njëkk a xëy si. ñëwee tenue de travail la ñuy sol. dugg ànd ak emploi doo leen xàmmee. wallaay ndeysaan. ñun sénégalais nag. bu ñu la yaay directeur bi. yow moom da ngay biddanti dèjà. da ngay nelaw ba midi di waaj jot. wallaay ndeysaan. jóg taal sa oto. usine ba la fa xam ne sax doo ko xam. wallaay ndeysaan. jóg taal sa oto wàcc. boo ñëwee sa lii dugg sa bureau. wallaay ndeysaan. moo tax booy daan doo ko yëg. dëgg la. ku jiite liggéeyukaay. yaa fa war a jiitu dëgg la. boo ñëwee. ab liggéeykat nga rek ci biir liggéeykat bi. yaa leen jiite nag. waaye nag ànd nañ ci liggéey bi di xam li ne ci sa kër. waaye su fekkee ne sa bureau rek ngay ne. bala ngaa ñëw midi di waaj jot. yenn saa yi sax heure waaj doo fekk. wallaay doo xam lu ne ci biir kër gi. dëgg la. bu defee. kër gi la gars yi bëggee daane. daane wallaay ndeysaan. wallaay. problème yor sa société entreprise. nit ñi dañu am problème. dëgg la. yaay mu jëkkëy si dëgg la wallaay ndeysaan dëgg la. yaay mu jëkkëy si wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. yaay wàcc. ci kër gi doo ko xam. wallaay ndeysaan di xogale ku boole ci. yàlla yooyu yëpp. waaw du lu jaadu waaw ndeysaan. yi ñuy reproché sénégalais yi. ak nit ñu ñuul ñi. bokk na ci. comme li nga wax nii nag moom. waaw wax dëgg yàlla. royukaay la. waaw wallaay ko woyof la de koo xam ni daal macha allah. ñu fi door a ñëw. gisaguñ jëmmam waaye. sopp nañ ko teel a tax. kóllëraante nañ ak moom. dañ ko boole suñuy ñaan. yàlla yokk mbiram. incha allah di nga ko xam bu baax a baax. ne moom yàlla baax na daal comme que ñoo ngi ci moom. incha allah ba ajuma bi dellu si incha allah. bu ko fee mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat. ku mel ni yaa Adja Fatou Bintou Rasoul Thiam ca Asalam Grand Médine di sunu yaay di ko baax ndeysaan maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fii. sëñ Maxtaar moo may daggal billet fees ndeysaan boole ci lu ne yaa Adja Fatou Bintou Thiam maa ñaanal ko passé naa ko ñaanal ko yow ma ci ñaanal ko rek maa ngi lay xamal ne lépp loo ko ñaanal yàlla na mën wallaay ndeysaan man naa laa wax ay nit yoo xam ne problème yu toll nii kaay leen lañ am Europe bis bañ amee këyit dañoo dagg billet ñëw Fass amoon nañ problème liggéeyukaay. amoon nañ problème fu ñu jàpp. dañoo ñëw Fass ñaan Cheikhul Tidiane ñaan ko dellu ñu oole tamit nag. walaay muraadi mat ndeysaan waaw bërëb boobu lu fay ñaan mu nangu ndeysaan walaay ndeysaan. xam lu Cheikhul Tidiane sëriñ. lu ci nit ñaan yàlla mu nangu. walaay ndeysaan xam nga lu tax. lépp loo xam ne taalibe bi ñu ngi koy askaar. ci laazim widd subaa ngoon ak wasifa. ci Tidiane ci àddina bi yëpp. te Tidiane àddina bi léegi mën nañ 500 millions. képp ku laasim yàlla fay la ko fay Cheikhul Tidiane fay ko Cheikhul Tidiane. kon chaque jour yàlla dana ko fay ay millions wala ay milliards salaatu ala nabi. loolu la ku ñëw siyaare ñaan ci yàlla. tawasul ci barkeem ak leeram boobu yàlla delloo ñaan. walaay ndeysaan walaay mel ne nga ñëw ci banque bi. soxla xaalis. te am nga fa compte te xaalisan ca. boo yàkkamtee fee nga jaar sax dugg ci gab bi boo xëyee mu ñëw. kon Cheikhul Tidiane Sërif. xam na ba lu fa nit ñaan yàlla. walaay ndeysaan walaay ndeysaan moo tax daanaka
képp ku la fa yóbbu ñun tamit te mel na ni ñun la ko defal. dëgg la ñu ngi koy ñaanal yàlla jullit yëpp la ko yàlla defal ko yàlla gërëm. alaama amin yàlla ko yàlla fay. alaama amin waxtu wii mu ko defee balaa déet. yàlla ko yàlla yokk ba mu xam ne. amin ya rabbal alamin alaama amin bu nga fee ñoo ngi nuyu sunu mbokk bopp sunu xarit bopp sëñ Xasan Jaxate ca Wakaam ca cité Alaaji Malick këram nekk ci côté monument Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi beesal sunu kóllëre di feddali di sant sunu borom ci boole gi mu boole Assane ku baax la ku tabe la ku dal la mooy borom këru jatundooy di borom këru Marème Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara génn foofu dem ba asalem Grand Médine di nuyu ku mel ni yaa Adja Fatou Bintou Thiam moom it ñoo ngi koy ziyaara di la jox su wàccuwaay yaa Adja Fatou Bintou Thiam ca asalem Grand Médine nga xam ni moo ma yóbbu fees ma siyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama desee la tunu dara ndeysaan muy ku baax moom it di ko fonk amu employé am di ko am yërmande di ko am yëg ci nit aussitôt yaa Adja Fatou Bintou yàlla doolee guddal sa fan yokk sa wér dëgëral sa taxawaay di nuyu nag mboolem jullit yi jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di jox dig daje ajuma bi ñëw ñun ak yéen ak Serigne Makhtar incha allah